أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين mbokk jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax ci weeru tedd wu màgg wi ñu nekk ci fan yu mujj yi nga xam ne sunu borom da ci diggee ak goreel ci sawara yàlla nañu ko sunu borom defal lépp loo xam ne namm nañ koo jaamu ci weeru màgg wu tedd wi yàlla nañu ko sunu borom defal nangul na ko te defal na ko ay yiw lépp loo xam ne dal nañ ci safaan ba yàlla nañu ko sunu borom soppil defal ñu ko aw yiw comme niñ ko baaxoo rek muassasatul Wafa bi huquqil iman ni mu baaxoo def dalal borom xam-xam ci ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu war a def waxtaan tey nag yaakaar naa ne ki ñu dalal tey buñ yemoon ci ne Serigne Modou Kara Diop la rek yaakaar naa mën nañoo yem foofu waaye nag comme dañoo baaxoo mbokk mu fi jaar ñu am lu ñu xam la ci yow tuuti rek loolu moo waral waaye mënoon nañ ne Serigne Modou Kara Diop rek mooy def waxtaan ñu yem foofu ndax yaakaar naa ñëpp xam nañ ko kon mbokk mi ñu war a defal waxtaan tey Serigne Modou Kara Diop lañ koy wax di doom ci Serigne Aliou Diop moom Serigne Mayacine Diop bokk ci mag yi ñi àndoon ak borom Darou Mouhty waajuróomu jigéen it di soxna Aminta Mbakke mi nga xam ne mooy doomi Serigne Mouhamadou Awa Balla bokk ak Serigne Moustapha Absa lépp kooku mooy Serigne Modou Kara Diop Serigne Modou Kara Diop it nekk membre bu dëgër ci muassasa bii nga xam ne mooy muassasatul Wafa ni ñu ko baaxoo defee it mbokk mu fi jaar ñu xam doomi soxna ju ne li nga xam ne moom lay njëkk a def fi ñu jaarale doomi soxna yi rek lañ ko jaarale Serigne Modou Kara Diop boobu mi ngi jànge alquranul karim ci Serigne Dame Diop ñu bari xam nañ ko fii ci Darou Mouhty ak lu génn Darou foofee la jànge alquranul karim ba sunu borom defal ko ci tawféex yi mu ko defal ginnaaw bi nga xam ne noppi na ci njàngum alquran mi ci la suuboo nag ci njàngum diine mi mi ngi njëkk a jaar ci Serigne Abdourahman moom si Abdou Khoudoss Mbacké mii ñu xam ci borom xam-xam mag foofee la jànge ci téere yi xam-xam yu baree bari fa la ko jànge waaye yemul foofu ginnaaw bi la dem Louga ci école bu siiw bu mag boobu ñuy wax Manarul Huda al Islamiyya foofee la jànge ba am fa ñaari diplôme yu kaw yi muy asahada al ihdariya wa sanawiyya muy brevet ak bac foofu la ko amee ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal mu am diplôme yooyu it yemul foofu ci la tukkee dem al mamlaka al arabiyya saoudiya ci université bu mag boobu ñuy wax jamiatu Malik Saoud ñu bari xam nañ ko mu nekk Riyad foofee la dem formé woo fa ci wàllu diplôme boo xam ne ci wàllu jàngale la jëm ñu koy wax CAP muy shahada boo xam ne da ngay maanaam moo aju ci wàllu pédagogie ci wàllu jàngale maanaam ni ñuy jàngalee foofee ci mamlakat arabiyya saoudiya ci jamiatu Malik Saoud foofee la dem ba am diplôme boobu ginnaaw bi nag la ñibbisiwaat fii ci Sénégal bi mu ñibbisee fii ci Sénégal itam jàngale na diir bu yàgg ci école boobu nga xam ne fa la jóge woon dem Arabie saoudite muy Manarul Huda al Islamiyya boobu nekk Louga foofee la nekkoon dafa jàngale ba mu yàgg ginnaaw bi nag la yàlla dogal mu admis ci école yi gouvernement bi ci wàllu administration ci 1995 la maanaam ci ginnaaw bi la admis dem jàng dem Thiès dugg foofu IFI li ñuy wax IFI école yi nga xam ne fa la ñuy former jàngalekat yi foofee la dem def formation ba génn am diplôme di jàngale ci école gouvernement bi ginnaaw bi nga xam ne génn na nag foofu ci Thiès ci école majlis takwinul muallimin boobu 1995 ba 2000 lañ ko yóbbu Ndar mu nekk foofu di jàngale 1995 ba 2000 la nekk Ndar dafa jàngale ginnaaw bi nag la dellusiwaat fii ci dëkk bi nga xam ne fi la cosaanoo muy Darou Mouhty gi nekk fi 2000 ba fii ñuy wax ak yéen mu nekk ci liggéey bi nga xam ne ci la nekk loolu nag Serigne Modou Kara Diop nag yaakaar naa ne xam nañ ko baax ci thème bi ñu ko jox muy miraas ndax yàlla defal na ko ci tawféex ba am na ay ñu bari ñoo xam ne ñi jàngal na leen ba yàlla sunu borom dogal na matière bii nga xam ne mooy faraid ñu bari xam nañ ko ci ay loxoom kon loolu day wane ne moom yàlla defal na ko ci tawféex
ba fi mu ne may wax ak yow it am na Touba jan daara ju mag joo xam ne ji àllarba ju jot dafay dem di jàngale ji matière bi nga xam ne ñu bari da leen a xaw a të yàlla suñu borom defal ko fi mu at waxtu ne mu àllarba jot mu jóge Daaru Muxti dem Touba di fa jàngale ci loolu yaakaar naa ne ñu ngi ko ci ñaanal yàlla bu baax mu gën koo dëgëral ba loolu mu gën ko mën tasaare xam-xam boobu muy def surtout matière boobu nga xam ne dafa xaw a jafe ci ñu bëree bëri. kon ginnaaw bi nag ñi ngi xam ne moom ci la war a waxtaane ci miraas boobu ñuy wax léegi miraas nag moom da koo séddale ci ni mu ko war a waxtaanee dana war a waxtaane insha allah ci miraas ci lislaam ñaareel tomb bi dana waxtaan ci xamle xam-xamu miraas ñetteel bi yoonale gi nga xam ne yoonal nañ ko xam-xam miraas masruhiyatu ilmul miraas ñaareel bi ñetteel bi wala ñeenteel ba al hikmatu fi masruhiyati ilmul miraas maanaam hikma bi nga xam ne am na ci yoonal gi ñu yoonal xam-xam miraas ñeenteel bi al hikmatu fi tafdili dakari ala al unsa fi miraas maanaam góor di am ñaar jigéen di am benn loolu itam yaakaar naa ñu bari bëggoon nañoo xam lu tax ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy sànni diine ay tuuma dañ naan lu tax góor di am ñaar jigéen di am benn loolu itam insha allah dana ko leeral ba mu leeral li tax lislaam andi ko ñeenteel wala juróomeel bi maanaam lislaam ni mu wuuteeg yeneen système yi ci des ci wàllu miraas lislaam ni mu ci wuuteeg yeneen système yi ci des loolu itam insha allah dana ko andi bi nga xam ne moom lay mujj li wala beneen bi ci des gi mooy importance bi nga xam ne xam-xam miraas am na ko ak makaanaam maanaam fi nga xam ne fi la taxawee loolu it insha allah dana ko waxtaan ci lislaam ñeent mujj ci mujj it dana wax lan moo war ci li nga xam ne moom la maanaam ci ki faatu li mu fi bàyyi ana lan lañ ko ci war a defal maanaam ki faatu li mu fi bàyyi li ñu ko ci war a defal tomb yooyu daal insha allah ci la bëgg a waxtaan ci la sëñ Mourou Karajo bëgg a waxtaan yi ñu ngi ñaan sunu borom yàlla na ko ci yàlla defal tawfeex ni ngeen ko xamee it moom membre la boo xam ne bu am solo la ci maanaam muassasatul Wafa bi ñuy waxtaan nii ñu bari xamee nañ ko ci kon daal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaay bi di ñaan sunu borom defal ko tawfeex te defal na ko ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala weer wu tëdd wi nga xam ne moom lañu nekk ci fukki fan yu mujj yi lu ñu ci def ci aw yiw rek yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla nungul te laqal ñu ko fu yàq yëgut lépp loo xamante ne tamit am na ci ay rëcc rëcc yàlla ñu ko suñu borom jéggal te soppi ñu ko aw yiw jataay yi nga xam ne tamit muassasatul Wafa bi xuquuqul iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor yu tàmbulee ba tey jii di ñaar fukkeelu fan bi ak ñeent jataay yooyu yëpp yàlla na ko yàlla def lépp muy njëriñ te ñi nga xamante ne tamit ñoo koy taxawee ak ñi ci jàpp ak ñi ciy jëriñ ñëpp yàlla na yàlla fulal leen yool bi te nungul leen ko. tey jii nag ñu war a waxtaane tomb bu am solo ni ko sëriñ Mouhamed Mbacke waxe ci njalbeen bi muy lu jëm ci wàllu donn wala wàllu miraas bu dee ci wolof ñun baatu miraas moom lañ gën a xam waaye nag ñu xam ne baat bi baatu arab la bu dee ci wolof donn mooy baatu wolof bi kon miraas baatu arab la muy tamit lu am solo ci doomu aadama bu nekk wala ci ab jullit ndax kenn ku ci mucc mën nañu wax ne amut maanaam miraas ku ci mucc mën nañu wax ne amut lii tax doomu aadama mën a mucc miraas mooy bañ a faatu te yaakaar naa ne faatu moom kuy dund ku nekk da nga ko def waaw te ab jullit bu nekk saa yu faatoo rek faaw ñu miraas ko ñu gis ne nag dañoo dem ba toll ci jamono joo xam ne
ñu bare bari dañ koo xaw a sàggane dem sax ba ci jàngkat yi ñi nga xamante ne wàllu diine lañ leen di xoole ñu ci bare bari xaw nañ ko sàggane xaj na dinaa ñëw ci li ma jàpp ne moo tax xaj na ñu xaw ko woon ginnaaw. kon tomb bu mel nii di ko waxtaane saa su nekk dafay am solo surtout nag di fàttalee xaj na ay njuumte yoo xamante ne mi ngi ciy am te nekk loo xamante ne lu ñu war a moytu la lu ñu war a rectifier la. kon ni ko sëñ Mourou waxee ci njàlbeenu waxtaan wi rek incha allah danañ ñëw ci xamle bu ñu waxee miraas baat bi ci boppam lan lay tekki. ñaareel bi tamit danañu xamle ni nga xamante ne noonu la suñu borom subhanahu wa ta'ala farataale miraas. ñetteel bi danañu indi li ñu mën a jàngate ci farataal gi ñu farataal miraas ak li ñu mën a jàngate ci lan moo tax góor di am ñaar jigéen di am benn. ñeenteel bi danañ ñëw ci li nga xamante ne moo taqale diggante l'islam ak yeneen système yi nga xamante ne ci la adduna bi dox ci wàllu miraas. juróomeel bi dana ñëw ci wàccuwaayu miraas ak am solo goo xamante ne am na ko solo ci l'islam. juróom-benneel bi te moom lay mujjee man na maa wax ne waxtaan wi day nekk ñaari xaaj bu njëkk bi ci loolu lay jëm xaaj bu ñaareel bi nag bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko mu indi nit ki bu fi jógee liñ fi bàyyi ci alal naka lañ ci war a def insha allah kon waxtaan noonu lay demee. kon ci njëlbeen suñu waxee baatub miraas wax naa léegi ne baat bi arab la donte ñun ci wolof dañuy jëfandikoo miraas ba mu not sax nag baatub wolof bi nga xamante ne moom la ñu war a jëfandikoo te mooy doon baatub miraas wala ñu koy tudde sax faraid wala farida ndax noonu la ko suñu borom tudde ci alquran kon baat boobu moom moo gën a yell ci ñu wooye ko kon benn ñu wax farida wala ñu wax miraas. bu ñu waxee farida bu dee ci wàllu làkku arab dafa am ay tekkin yu baree bari yu mën a tekki waaye dama ci tànn yenn rek yoo xamante ne suñ borom moo ko indi ci alxuraan mu indi tekkin yooyu. bu ñu waxee baatu farida dafay tekki lu ñu estimer loo xam ne dañ ko nattale ne nii la toll maanaam ci misaal ñaari junni wala ñetti junni wala ñeenti junni wala fukki junni loolu lu ñu estimer lu ñu nattale la. baatu farida nag dafay tekki loolu bu ñu delal ci alquranul karim suñu borom subhanahu wa ta'ala dafay wax ne wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. dafay wax ne nit ki bu takkee soxna bu fekkee nit daf takk soxna yàlla dogal seq guñ dara ñoom ñaar waaye ba mu koy takk am na can goo xamante ne warlu woon na ko digganteem ak soxna soosu noonu bu ñu sequl dara bu fekkente ne fase na soxna soosu kon lam warloo woon ak moom muy can googu mu diggante woon ak moom nañ ko xaaj ci digg bi jox ko genn wàll kon foofu noonu baatu farida ci aaye boobu noonu li mu ciy tekki mooy loo xamante ne dañ ko estimer nattale ko xam ne nii la toll. bu ñu demee ci beneen aaya dañuy gis ne même baat boobu dafay tekki lu ñu leeral lu ñu biral suñu borom subhanahu wa ta'ala dafay wax ci beneen aaya ne qad farada allahu lakum tahillata aymanikum. waaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam giñee am lu yàlla daganal ci moom mu araamal ko ci boppam yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wàcc aaya xamal ko ne ko bëgg lu neex soxna yi wërta tax nga araamal ci sa bopp lu yàlla daganal ci yow. ngiñ yi nga giñ nag yàlla leeral wala biral na li nga xamante ne mooy tax lii nga araamaloon ci yow daganal ci yow kon foofu noonu farada foofu noonu li mu fi firi mooy lu ñu leeral lu ñu biral. bu ñu demee ci beneen aayat ni dañuy gis ne même baat boobu dafay tekkiwaat lu ñu daganal ma kaana ala nabi min xarajin fi ma farada allahu lahu. yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wërta rus di li nga xamante ne yàlla daganal na ko ci moom
mu koy def loolu wutu ci am benn kers kon foofu noonu lu ñu daganal la fi firi. suñu demee ci beneen aaya dañuy gis ne dafay tekki lu ñu wàcce inna allazi farada alayka alquran la radduka ila maad yàlla mi wàcce ci yow alquran su ëllëgee bu ëllëgee kat da nga dellusiwaat ci moom pour rendre compte. kon ñu gis ne ñetti tekki yi ni yoo xam ne benn bu ci nekk baatu miraas wala baatu farida daf koy tekki dafay tekki lu ñu estimé lu ñu nattale di tekki lu ñu wàcce di tekki lu ñu daganal di tekki lu ñu farataal bu ñu xoolee nag ñeenti tekkin yooyu yëpp dafay daje ci miraas waaw ndax bu dee miraas yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko wàcc ci alquranul karim ñaareel ba kenn ku nekk la nga ci am da ngay doon moom moo ko leeral wax ne diw mi nangam la yam diw nangam la yam diw nangam la yam loolu mu wax ne nañ jox diw nangam jox diw nangam moo daganal ci ñoom pour ñu lekk ko te nekkul loo xamante ni luñ liggéey la kon dañuy gis ne ñeenti tekkin yooyu yëpp dafay ñëw ci baatu miraas wala baatu farida bu ñëwee ci beneen baat bi muy miraas moom tamit bu dee ci wàllu luxa ci làkku arab dafa am tekkin li ñuy tekki moom mooy luy des bu ngeen xoolee ci tur yàlla yi subhanahu wa ta'ala am na ci alwaarisu mooy yàlla mi nga xamante ne bu fi nit ñëpp jeexee ba kenn desatu fi moom dong mooy ki nga xamante ne moo fi des. bu ñëwee ci sariya nag bu ñu waxee baatu miraas ci sariya nag lañ cey jublu moom mooy nit ki nga xamante ne yàlla daf ko moom alal ji nga xamante ne moom la fi bàyyi li mu fi bàyyi niñ ko war a séddalee ak ñiñ ko war a jox kenn ku nekk la nga ci war a am loolu kon miraas loolu lay tekki maanaam ki faatu li mu fi bàyyi ñan lañ koy jox ak kenn ku nekk ñaata nga ciy am kon loolu moom la miraas di tekki ci wàllu sharia waaye ñu gis ne maanaam njëkk l'islam di ñëw booba miraas amagul woon waaye teewut bu fi nit ki mosaa jógee alalam am na lu ci daan xew ndax bu ñu xoolee ci njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla di ko yónni ñoom arab yi li ñu baax war a def moom mooy su fi nit mosaa jógee lam fiy bàyyi ci alal ñi nekk ay góor te nekk ay mag am doole teg ci mën a xeex ñoom rek ñoo koy jël waaw jigéen daawul am cër jigéen daawul am cër ci li fi baayam di bàyyi wala li fi jëkkëram di bàyyi wala li fi keneen di bàyyi jigéen moom daawul doon waaw non seulement jigéen daawul am cër sax waaye jigéen ci boppam bu fekkente ne borom këram dafa mas a faatu moom ci boppam dañ koy boole ci li ñu war a doon sax far waaw au lieu que moom muy doon dañ koy boole moom ci li mu war a doon ci li ñu war a doon nga xamante ne ni ñuy doonee kër yi ak li neen li ki faatu bàyyi noonu la ñuy doonee jigéen ñi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi ñu nekkoon ay soxnaam. naka noonu tamit xale yi mosuñu am cër ci miraas ndax ñoom li ñu leen wax moom mooy nit koo xamante ne bu ñu dem xare moom mënut a war fas mënut a jàkkaarloog noonu mënut a xeex kooku moom bu ñuy séddalee alal yi ki faatu su boobaa moom amu ci cër waaw loolu mooy li xewoon njëkk l'islam di ñëw. bi l'islam ñëwee tamit am nañ ab diir bu xaw a yàgg ndax fukki at ak ñett yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaam nekk Makka lépp taxul yàlla subhanahu wa ta'ala faratal miraas waaw bi l'islam ñëwee ci njëlbéen gi niñ daan donnante mooy ñaari nit dañ daan bindante kenn ku nekk da ngay bind aw kayit wax ne kat su ma fi jógee na ma diw mi donn diw moomu tamit bind aw kayit wax ne bu fi jógee na ko kooku donn nga xamante ñaar ñi donnante maanaam lu ñuy waxtaanale bu juboo ko rek seen biir ñu d'accord ci ñu bind ko su ko defee kenn ku nekk boo faatoo sa morom donn ci njëlbéenu islam loolu moo amoon. ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee Makka dem Madina naka noonu tamit donante gi dafa continuer ci noonu waaye li neen da caa yokk ndax bi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee Makka ñëw Madina
lam njëkk a def moom mooy dafa boole diggante waa Makka ak Madina. kenn ku jóge woon Makka ñëw Madina mu am kum la boole ci waa Makka ci waa Madina ne la kii mooy sa mbokk. loolu nag mbokkoo googu nag nekkoon lu dëgër ci ñoom àggoon sax ba ci ñoom ku ci mosaa bàyyi ko sa morom daf lay doon ba ni suñu borom subhanahu wa ta'ala wàccee aaya bi nga xamante ne mooy wax ne kat nit ki bu fi jógeetee lim fi bàyyi ni ci góor ami wàll noonu la ci jigéen ami wàll ni ci mag ami wàll noonu la ci ndaw ami wàll ndax kenn ci saxaaba yi moo fi jóge woon bi mu fi bàyyi ko bàyyi soxnaam ak ay doom yu jigéen li mu fi bàyyi woon ci alal ay mbokkam ñëw jël ko joxuñu ci soxna yi dara soxna si joxuñu ko ci dara joxuñu tamit doom yu jigéen yi dara bi loolu amee soxna si ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko kat man de sama borom kër dafa faatu bàyyi maag ay doom yu jigéen te lii mu fi bàyyi woon ci alal day mbokk yi jël nañ ko joxuñu ma ci dara joxuñu ci soxna joxuñu ci doom yi dara ci loolu ci la yàlla subhanahu wa ta'ala wàccee aaya wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko bu fi nit jugeetee li rijaali nasibun mimma taraka al walidaani wal aqrabun wa lin nisaai nasibun mimma taraka al walidaani wal aqrabun ci la suñu borom subhanahu wa ta'ala wàccee aaya wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko su fi nit jógeetee lam fi bàyyi ci alal moo xam lu bari la moo xam lu néew la ni ci góor ami wàll noonu la ci jigéen ami wàll ni ci xale ami wàll tamit noonu la ci ni ci mag ñi ami wàll tamit noonu la ci ndaw ñi ami wàll kon ci noonu ci la yàlla subhanahu wa ta'ala farataale miraas ci jullit ñi ñu mën cee dégg nag ne ginnaaw nga xamante ne yàlla subhanahu wa ta'ala moo wàccee doomu aadama ci kaw suuf def ko tamit mu nekk wuutaatam am mission boo xamante ne moom la ko sant kon li koy jàppandal ba tax mu def mission boobu ko yàlla sant loolu war nañ koo jox kon mel ni kon maanaam nit ki dañ koo sant am mission kon war nañ koo jox argent de poche waaw ginnaaw nag alal ndénkaan la lu yàlla teg ci loxol doomu aadama ndax bi ko yàllay askanu ko kenn boppam la ko boppam la ko askanal wa aatuhum min maalillahi allazi ataakum waaw jox leen ci alal yàlla jim leen jox kon alal mën nañu wax ne yàllaa ko moom ginnaaw yàllaa ko moom nag te moo sàkk doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf am mission bu mu ko sant li koy jàppandal li tax mission boobu jàpp ni ci moom war na koo jox ndax nit ki bu nekkee ci kaw suuf faaw mu aajowo fu muy dëkk faaw mu aajowo lu muy sol faaw mu aajowo lu muy lekk faaw mu aajowo tamit yeneen ak yeneen lu muy faaw mu aajowo lu muy fajoo waaw loolu nag alal mooy tax loolu mën a jàpp ni ginnaaw nag alal ji alal yàlla moo tax subhanahu wa ta'ala yëkkati ko teg ko ci loxol doomu aadama ngir mu sàmm ko ngir mu sàmmal ko alal jooju waaw léegi nag doomu aadama boobu noonu bu demee bañ gis ne kat alal jooju mënatu koo sàmm ndax li firndeel ñàkk a mën a sàmm gi mooy nit ki bu fekkente dafa nekk xale majeur agut alal bu amee alal ji ay kilifaam ñoo koy sàmm même bu majeuroon te amul xel tamit ay kilifaam ñooy sàmm alal ji naka noonu tamit bu fekkee ne dafay jógee alal jooju faaw ñu war koo yëkkati cay loxoom nag teg ko ci yeneen loxo ñu war ko sàmm kon loolu nekk di benn ci façon jàngat yi nga xamante ne mën nañu ko jàngati ci ne bokk na ci li tax subhanahu wa ta'ala farataal miraas maanaam nit ki alal ji nga xamante ne moom la yàlla yëkkati teg ko ci loxoom mu jóge fi su ko yàlla subhanahu wa ta'ala defoon njëkk jël kon musibaam maanaam bu waxoon ne léegi maanaam bu nit ki faatoo lam fi bàyyi ku ci njëkk rek jëlal kon su boobaa léegi coow ak xuloo xeex dana bari waaw waaye nag ginnaaw ndénkaan la woon lu yàlla tegoon ci loxoom rek su fi jógee bu nekk yàlla subhanahu wa ta'ala war na koo yëkkatiwaat tegaat ko ci yeneen loxo loolu moo tax bu fi nit ku jógee kenn ku nekk lan lay jox na la wóor ne ndénkaan la lu yàlla teg say loxo ndax kenn ku nekk la nga ci am yàlla moo wax ne nañ ma joxal 10 000 nangam nañ ma joxal 10 000 nangam nañ ma joxal 10 000 waaye ci joxin boobu nag ñu gis ne
toujours góor maanaam wala léeg-léeg ci miraas góor dafay am ñaar jigéen am benn waaw loolu indi ay coow yu bëree bëri xaj na ci ay féministes ak ay organisation droit de l'homme ak droit de la femme ak yu mel noonu. waaw sëñ mu ne am nañu ci bind ay téere sax nag ay téere ci ne. waaw voilà mu ne El Hadj Momar Samb ab téere la ci bind ne loolu tegul fenn maanaam lan moo tax góor di am ñaar jigéen jëm benn ci miraas waaw. waaw toujours ay débat dañuy gis ay débat ci rajo beeg télévision bi ñu invité ay féministes wala ay nit ñoo xam ne dañuy tuddoo ne ay jullit lañu waaw. waaw ay nit ñoo xam ne xañ na damay wax ne dañuy tuddoone ay julli lañu ndax li tax ma wax ne dañuy tuddoone ay julli lañu ab julli dafa amul sañ-sañu ci ne ci suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ne nii la nga ne du noonu ma kaana li mu'minin wala mu'minatin idha qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyara waaw su yàlla subhanahu wa ta'ala xasee wax ne nii la wala yonente bi alayhi salaam wax ne nii la jullit amatul sañ-sañu wax ne du noonu waaw kon nag maanaam li ñuy gis moom mooy ñi nga xamante ne dañuy contesté ne góor warta am ñaar jigéen di am benn ñu ne loolu moom injustice la waaw ndax dañ ne léegi maanaam góor doomu aadama la jigéen doomu aadama la kon nag léegi bu góor war fu góor amee ñaar rek jigéen dafa war a amee ñaar wala fu jigéen amee benn góor benn la fa war a am waaw am na ay féministes yoo xamante loolu lañ gëm ba léegi te nag li ci gën a doyar mooy ñi koy woote ak ñi koy wax ñëpp ay jullit la ñuy tuddoo ñëpp ay jullit la ñuy tuddoo. dafa mel ne nag suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa xamoon loolu du ma wax sax dafa mel ne suñu borom xamoon na loolu lu jiitu muy am ndax moom lépp dafa teewandoo fi moom. moo tax fi ne nii bi muy séddalee yàlla subhanahu wa ta'ala bi muy séddalee njëkku la joxe cër yi maanaam cër yi nga xamante ne moo am ci miraas ñii doon ay cër yi ci am juróom benn cër rek la. juróom benn cër moom ci miraas ci ñi nga xamante ne cër la ñu doon ku doonul cër nag la ngay def mooy da ngay xaaru des wala bu fekkee ne yow kese yaa fi nekk nga jël li fi nekk lépp waaye gis nga cër yooyu noonu laataa ko suñu borom subhanahu wa ta'ala di séddale di joxe lam njëkkee mooy na góor am ñaar jigéen am benn loolu moo njëkk ci aayatu miraas yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayn waaw léegi nag yeneen cër yi door cee topp kon loolu day firndeel ne suñu borom moom xamoon na ne faw am ñu taxaw di contester naan góor wër sa am ñaar jigéen dem benn loolu moo taxoon mu njëkki ko waaw ndax bi mu farataalee miraas lam ca teg rek moom mooy bu fekkente ne ay góor ki jigéen a ngi fi nañu jox góor ñaar jigéen ñu jox ko benn waaw loolu mooy li nga xam ne mooy li ci njëkk moom nañ jox góor ñaar jox jigéen benn door a ñëw nag ci cër ya ak ñay xaaru des ak ñi nga xam ne bu ñu fi nekkee ñoom lépp la ñuy jël waaw li tax mu njëkkee ko moom mooy xamoon na ne lii dana am waaw te ñu bàyyi xel leen maanaam ñi contesté di wax naan góor warta am ñaar jigéen di am benn ci miraas dañoo xamul ne maanaam ci miraas du caageenu fu góor ak jigéen daje rek góor day am ñaar jigéen am benn gis nga fi ne nii am na foo xamante ne nekk fa jigéen sax ci miraas moo gën nekk fa góor waaw ci miraas fi ne nii am na foo xamante ne soo fa nekkee jigéen da ngay am te soo fa nekkul góor ñàkk waaw te pourtant ñoom bi ñu waxuñu loolu de am na foo xamante ne góor ak jigéen ñoo fay tolloole ci miraas am na foo xamante ne fi ne nii góor ak jigéen ñoo fay tolloole am na foo xam ne sax nag fi ne nii jigéen moo fay ëppale góor waaw fi ne nag yooyu yëpp ñoom dañ koo fa teg fële andi bi nga xamante ne xaj na moo leen ci gën a arrangé ñoom ñu teg ko ci kanam ñi nga xamante ne xaj na xamuñu nu mu demee pour lëmbaay pour yàq seen xel rek pour yàq seen xel waaye ñu bàyyi xel ne miraas dafa am foo xamante ne góor a fay ëppale jigéen am foo xamante ne jigéen ak góor ña fay tolloole am foo xamante ne sax nekk fa jigéen moo gën nekk fa góor parce que boo fa nekkee jigéen am te boo fa nekkee góor ñàkk waaw kon loolu moom insha allah xam naa ne mën naa ma ñëw ci kanam tuuti loolu benn la ci liñ mën a jàngate ci li tax góor war a am ñaar jigéen di am benn ñaareel ba te loolu moom xam naa ni ñun góor ñëpp ñoo ci bokk d'accord jigéen dañ koy yor góor day yore waaw jigéen dañ koy yor góor day yore waaw ki ñuy yor ak ki la yor nag bu ngeen dee séddoo li ñuy yore ki ñuy yor
wax dëgg yàlla ki lay yor war na cee mën a yor lu ëpp li nga xamante ne moom la ki ñu yor di yor waaw maanaam jigéen dañ koy yor góor day yore ginnaaw nag jigéen dañ koy yor góor day yore ñoom ñaar buñ dee séddoo dara kii nga xamante ne mooy yore war naa mën a am lu ëpp li ki ñu yor di yor. ci misaal rek tey bu fekkonte ne dama laa jox ñetti junni ne la séddaleel ma ko ñaari nit joxal ma kii benn junni waaw ki nga jox benn junni ma ne ko yow dencal sab junni ne la joxal ma keneen kii def ñaari junni ki ma jox ñaari junni yi ma ne ko sa ñaari junni yooyu bokk ko kii nga jox kii ma joxoon benn junni bi ñoom ñaar ku ci ëppale waaw kon mel na ne maanaam ki nga xamante ne moom benn junni dong la am moom ma ëppale ki am ñaari junni ndax ki am benn junni moom dama ko wax ne ko léegi yow sab junni dencal waaw dama ko jox ab junni ne ko yow dencal kii ma jox ko ñaari junni ne ko bokk leen nga xamante bu ñu ko dee bokk kon faaw léegi ki am ñaari junni dana yëkkatiwaat benn junni joxaat ko ki amoon beneen junni nga xam ne ki amoon benn junni moom day mel ne kon léegi am na ñaari junni ki amoon benn rek la am te sax noonu la demee nag fii nii noonu la demee maanaam góor li muy am ci miraas day wëlbati ko bokkaat kook jigéen te jigéen li mu am ci miraas moom sant ñu ko ci dara lu dul ne ko dencal wala nu la neex def ko waaw jigéen li mu am ci miraas sant ñu ko ci dara waaw na def ci boppam góor nag li mu am ci miraas na def ci boppam waaye na def ci jigéen ji waaw ndax góor mooy tabax kër dëkkal ci jigéen mooy jënd yére wodd ci jigéen mooy jënd dundal ci jigéen mooy jëndi garab faj ci jigéen kon kay maanaam góor moom lu mu am lu nekk mook jigéen a ko bokk waaw góor lu mu am lu nekk mook jigéen a ko bokk kon bu fekkente ne góor dafa am ñaar jigéen am benn te sax loolu ci kaw la nii kese rek ci kaw la nii kese loolu lu xel war a mën a nangu li topp moom mooy wax naa ko léegi góor moom lañ sant mu war a dëkkal jigéen moom lañ sant tamit mu war a woddu jigéen moom lañ sant tamit mu war a dundal jigéen moom lañu sant tamit mu war a faj jigéen lépp loo xamante ne yittey jigéen la ci kaw góor la gàllu waaw waaye jigéen moom lii mu yor nii kenn santu ko ci loolu kenn santu ko ci loolu moom bu ko neexee li muy am bu ko neexee da koy denc rek te dara du ko ci war nag góor nag li mu am moom bu fekkente ne moom yàlla jox na ko soxna wala mu jox ko ay doom yu jigéen wala mu jox ko yaay li mu am amul sañ-sañu denc ko su ko dencee faawu bàkkaar war ko ci waaw jigéen nag la nga am moom am na sañ-sañu denc ko te dara du ko ci war waaw kon kay wax dëgg yàlla ñaar ñii fu ñuy séddoo lii ni kee war naa mën a am lii kii war naa mën a am ñaar kii war a am benn ba tey tamit ñu gis ne ci wàllu miraas dañuy gis ne système yi nga xamante ne moom ci la àdduna dox léegi nii mën nañoo wax capitalisme socialisme wala socialisme communisme ak capitalisme ak l'islam ñetti système yi mooy ñetti système yi nga xamante ne xañ na moo gën a siiw fi na ni ci àdduna bi yi nga xamante ne ci la àdduna bi def ci wàllu économie bu ñu xoolee ñetti système yooyu noonu maanaam ñaar yi muy socialisme communisme ak capitalisme ñoom ñaar bu ñu leen comparé ak l'islam dañuy gis ne l'islam moom dafa nekk ci digg bi dañuy gis ne kenn ki maanaam benn bi ñoom dañoo xatal ba mu ëpp ñenn ñi dañoo ubbi ba mu ëpp l'islam nag ñëw taxaw ci digg bi moom xatalul ba mu ëpp ubbiwul ba mu ëpp ndax bu ñu xoolee socialisme ak communisme bi nga xamante ne Karl Marx moo ko sos ñoom dañoo wax ne xam naa du ñàkk sax nag lenn ci suñu féministes yii nii ak suñ góor ñi nga xamante ne ñoo leen di ñooy góoral jigéen ñooñu di contester góor ñaar jigéen benn xaj na ñoom ca ñooña la ñuy sukkandiku. ay marque wax suñu wax na ko sax nag léegi ñoom ay chiites ay yoon lañu. waaw ndax communistes yi ñoom liñ gëm moom mooy ñoom dañuy wax ne bi nga xam ne Karl Marx moom la tëral ñoom dañoo wax ne miraas moom lu ko gën a nekk ak tooñaa ngi amut. waaw ñoom noonu lañ koy waxee dañuy wax ne mabda'ul irsi maanaam ñoom yunkiruna mabda'ul irsi ñoom dañuy weddi principe bu miraas waaw teg sax ne nag maanaam miraas moom dafa wuute sax nag dafa dàqonte ak maanu te ak tooñaange rek la ñoom noonu loolu lañ gëm moo tax ñoom bu dee ci ñoom fi ne nii nit ki bu faatu woon bàyyi ay doom yu jigéen
wala ay mbokk yu jigéen wala ay soxna jigéen ñi moom kenn du ci am dara waaw ñoom pour ñoom moom jigéen moom bokkul ci loolu bokkul jigéen moom duñ ko jox dara farsa nag waaw bu ñu demee bu ñu xoolee capitalisme ak yeneen système yi nga xamante ne ñooy dox ci wàllu économique te xaw a nuróog loolu ñoom liñ gis moom mooy nit ki dafa am liberté ci alalam nit ki dafa am liberté ci alalam daal moo ko moom nu ko neex mu def ko su ko neexee mu ne su fi jógee kat doomam ju jigéen ji bu mu am dara su fi jógee kat soxnaam si bu mu am dara su fi jógee kat mbindaan na mële nañ ko jox 3 millions nga xam ne nit ki moom mooy wax niñ koy doon ne avant mu fiy jógee bu dee ci capitalisme ñoom noonu lañ gisee ñoom dañoo gis ne maanaam kenn ku nekk da ngaa am sañ-sañu soppaxandiku ci sa alal na ma la neexee waaw kenn wër la ci imposé kenn wër laa imposé ci ne la diw ak diw lay doon waaw nga xam ne kon ni ko yàlla tëral ñoom dañ ko wedd teg fële maanaam kenn wër te imposé nit ki ci ne ko diw ak diw moo lay doon kenn ku nekk ka lay doon yaa koy xalaat sa bopp. bu ñu xoolee nag lislaam ci boppam bu ñëwee moom dafa taxaw ci digg bi maanaam xatalul yëf yi ba mu ëpp waaye nag ubbiwu ko bàyyiwul ak nit ki bàyyiwu ko ak boppam waxu ko rek ne ko ku la neex nga dugal ko ci yëf yi parce que bu fekkonte ne léegi ku la neex nga dugal ko ci yëf yi koo mere génne ko maanaam koo mere génne ko koo jubal tamit dugal ko waaye moom ni mu gisee moom mooy du caagéenu ku la neex nga dugal waaye nag xañuñu la tamit lépp nag nit ki day am sañ-sañu su fi waaj a jógee lim fi bàyyi ci alalam am na sañ-sañu wax ne nañ ma ci joxal diw nangam te loolu islam daf koy reconnaître daf ko nungu waaw li nit ki am ci alal daf ci am partie boo xamante ne l'islam daf ko koy bàyyee da koy bàyyee ne ko nag xaaj bi kat yow am nga sañ-sañu soppaxandiku ci ca nam la neex waaw bu la neexee nga ne su ma fi jógee lii kat nañ ma ci tabaxal jàkk wala lii kat nañ ma ko joxal daara sàngam wala lii kat nañ ma ko joxal diw waaw waaye nag bàyyiwula lépp maanaam bàyyiwula lépp jox la lépp teg ci kon dañuy gis ne l'islam moom dafa ñëw nekk ci diggante ñaari système yooyu nga xamante ne xaj na mooy ñaari système yi gën a siiw ci àdduna bi ba ca topp moom mooy dañuy gis ne tamit maanaam ndono ci l'islam nekkul choix bu dee ci yenn système yi dañuy gis ni ñoom ndono choix la ci ñoom maanaam nit ki mooy tànn wax ne kat su ma fi jógee na ma diw ak diw donn waaw su ma fi jógee na ma diw ak diw donn bind ko yóbbu ko tribunal su ko defee jox ko benn juge su ko defee bu fi jógee ñu jàng testament boobu wóyal loolu waaw am na ñoo xamante noonu lañ gisee dañoo gis ne maanaam ndono moom choix la nit ki moo koy tànn rek mooy tànn ne kat bu fi jógee ne ko ñuy donn mooy tànn tamit ne su fi jógee bu ko ñooñ donn lu ko ci neex moo ko ci def bu dee ci lislaam nag ndono moom du choix yàlla subhanahu wa ta'ala ci boppam moo tànn ñi nga xamante ne ñoo war a donn waaw nekkul choix yàlla subhanahu wa ta'ala ci boppam moo tànn ñi nga xamante ne ñoo war a donn te ñooñu ñu war a donn kenn amul sañ-sañu génne leen même ki nga xamante ne moom alal ji ñi war a donn amul sañ-sañu génne leen waaw ñi war a donn fi nii amul sañ-sañu génne leen xam naa sax léeg-léeg nga dem ci ay miraas yoo xamante ne léeg-léeg mu xaw a andi jafe-jafe tuuti ndax da ngay gis koo xam ne day faatu ci misaal rek bàyyi doom ju jigéen bàyyi ay doomi ndey bàyyi ay doomi bàyyi xam nga ñun bu dee ci wolof bu dee ci ñun dañoo gën a fonk meen ci geño te gis nga bu dee ci noonu fi ne nii geño la ñuy jiital ci meen su ma waxee meen xam nga am na ñoo xam ne baatu meen duñ ko xam meen mooy ñi nga xam ne ci wàllu ndey ngeen bokk yéen a bokk ci wàllu ndey bu dee geño nag mooy ñi nga xamante ni ci wàllu baay ngeen bokk waaw te ñun liñ gis moom mooy ñun toujours moom ñi nga bokkal ndey maanaam ñi nga xam ne ci wàllu ndey ngeen bokk toujours ñoom ngay gën a fonk ñoom ngay gën a am relation ci ñi nga xamante ne baay rek maanaam ci wàllu baay ngeen bokk da ngay gis koo xamante sax xëy na dana am doomi baayam joo xamante ne duñu xamante sax bu baax waaw duñu xamante sax bu baax wala bu ñu xamante tamit duñu am benn relation waaw waaye ki nga xam ne moom nga bokkal ndey moom mooy sa lépp daanaka te nag fi ne nii bu dee ci ndono ki nga bokkal baay moo ëpp priorité ki nga xamante ne moom nga bokkal ndey waaw ci misaal fi ne nii
bu nit ku faatu woon bàyyi doom ju jigéen ak ku jigéen ku mbokkal ndey kese ak ku jigéen ku mbokkal bàyyi gis nga fi ne nii bu ñu séddal alal ji ñaari xaaj rek lañ koy def ñaari xaaj dong lañ koy def dox doom jigéen ji benn li ci des ñu jox ko doomu bàyyi ji doomu ndey ji fi du am dara du ko am léeg-léeg nag loolu xaw a indi jafe-jafe tuuti ndax léeg-léeg nga dem ci miraas boo ko séddalee noonu ñoom duñ ko gisee noonu dañuy gisee ne kat xaj na kii nga xamante ne moom moo fi nekkoon daan sonn ci moom nga xam ne bi mu feebarati moo ko yoroon alalam jëpp dem ci ba pare mu faatu nii moom amu ci dara doomu bàyyam ji nga xam ne moom mos fee ñëw sax seet si ko ba pare ñu jox ko lii lépp waaw te islam moom noonu la ko tëralee. waaw loolu dafay wane ne maanaam miraas moom nekkul choix du caageenu du lu nit ki di tànnal boppam du lu loo xamante ne nit ki moo koy tànnal boppam yàlla subhanahu wa ta'ala ci boppam moo ko tëralal boppam moo wax ne nañ ma ko doxale nii. mu wuute nag ak yeneen système yi ñoom pour ñoom miraas choix la maanaam nit ki moom mooy tànn ñi ko war a donn mooy génn tamit mooy tànn ku ko neex mu dugal ko mooy seet ku ko neex mu génne ko. ñetteel bi wax naa léegi ne leen maanaam nekkul l'islam dafa nekk système boo xamante ne dafa diggu dóomu xayrul umuri awsatuha. ñaareel ba tamit miraas nekkul choix. ñetteel ba nekkul choix yàlla moo tànn ñi war a donn waaye ñi mu tànn ci ñi war a donn ñëpp génnuñu famille bi maanaam nit ki bu faatoo ñi koy donn ñëpp kenn ku ci génn famille bi amut. ñaar yi nga xamante ne mooy tax nit di doon nit mooy wala ñett mën na maa lim ñaar yi sax ndax benn bi mu amatut mooy ak mbokkoo dox seen diggante wala ab sëy dox seen diggante waaw beneen bi ci des mooy ku goreel ab jaam xañ na te ku amul ko doon loolu moom mën nañu wax ne amatul waaw kon ñii nga xamante ne ñoom la suñ borom subhanahu wa ta'ala tànn ñi war a doon ki faatu kenn ku ci génn famille bi amut ñoom ñëpp ci biir famille bi lañ nekk waaw te bu neexoon yàlla subhanahu wa ta'ala kat mu jëlee ay jàmbur ca àll ba mu ñëw mu ne kat bu fi nit ki bu faatoo ne ko ñuy doon waaw waaye nag ginnaaw gis nañ ne nit ku nekk say mbokk soo munut ñoom maanaam boo dee door a ñëw ci àdduna say mbokk ñoo lay jàppale ba nga man bis boo tëlee tamit say mbokk rek ngay gis loolu moo tax alal ji nga fi bàyyi yàlla subhanahu wa ta'ala yëkkatiwaat ko tegaat ko ci loxal mbokk yooyu noonu ndax alal jooju noonu li tax nga am ko mbokk yi dañ cee jouer rôle bu am solo waaw moo tax ndono li génnul famille bi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ki nga xamante ne mooy ki faatu bu dee ci yeneen système yi nag dañuy gis ne ndono loolu moom mën naa génn famille bi waaw mën naa génn famille wax naa ko léegi ki faatu mooy seet maanaam nit ki mooy seet ku ko neex mu dugal ko mooy seet ku ko neex mu génne ko ñu gis sax ne am na ci ñoo xamante ne ci pays occidentaux yi dañu dem sax ba bu ñuy bind seen testament ñoom au lieu que ñuy wax ne nañu diw donn ñoom lañ fi bàyyi ci alal léeg-léeg sax am muus lañ koy jox wala ab xaj bu nekkul seen biir kër la ñuy bind testament bi ne bu ñu fi jógee ne leen xaj bi doon waaw nga xamante ne moom seen soxnaak seen i doom ak seen baay ak seen yaay ak kenn du ci am dara liñ fi am lépp daal xaj bii mu nekkul ci biir kër gi bu fi jógee nañ ko jox xaj bi lépp wala sax bu ko neexee sax mu ne nag léegi maanaam li mu fi bàyyi ci alalkat su fi jógee nañ ko jox société sàngam su ko defee moom mbokk yi ñëpp kenn du ci am dara. ñu gis am na ku ñu wax docteur Moustapha Souban yi dafa wax ne am na ci benn ci pays occidentaux yi koo xamante ne ba muy bind testament ginnaaw bi nga xamante ne mi ngi waaj a faatu bi mu bind testament daf caa bind ne li nga xamante ne moom la fi bàyyi ci alal te mooy génn kër ak benn terrain ak benn bureau ak benn oto ak 50 000 mën na maa wax 50 000 junne 50 000 CFA wala 50 000 wala 50 millions nañ ko estimer noonu rek li nga xamante ne moo nekk ci compte banque am mu bind ne loolu lépp jox na ko secrétaire am bii nga xamante ne secrétaire bu rafet la te mu daan liggéey ak moom xaj na kon rafetaay bi moo ko poussé ci mu jox ko loolu waaw mu teg ca ne jabaram ji nga xamante ne moom la nekkuloon ci biir kër gi di dund ak moom
li mu fi bàyyi bu mu ci am benn franc noonu la ko bindee waaw walam yatruk li zawjatihi xirsan waahidan waaw mu ne jabaram ji nekkoon ci biir kër gi di fi dund moom li mu fi bàyyi bu mu ci am benn dërëm waaw pareegul mu tegaat ci loolu mu tegaat ci biir testament bi ne man mu ne moom day soxnaam si mu doon dundal bàyyiwu ko dara ndax li tax bàyyiwu ko dara moom mooy ndax jafeñ-jafeñ yi mu doon dund ci àdduna soxnaam soosu moo ko teg te saa yu mësa am jafeñ-jafeñ bu demee ci secrétaire bi rek jafeñ-jafeñ yooyu dañ waaw ginnaaw nag moom nee na soxna si moo ko daan teg jafeñ-jafeñ yi te saa yu amee jafeñ-jafeñ ci kër gi bu demee ci secrétaire bi jafeñ-jafeñ yi dañ rek nee na kon li fi bàyyi lépp nañ ko jox secrétaire bi waaye soxna si moom bu ko ci kenn jox dara waaw ñu gis ne kon maanaam l'islam dafay wuute foofu noonu ak yeneen système yi te loolu fi ne nii ñu bàyyi xel ne même réew mi ñuy dund muy Sénégal gi ñu nekk fi ne nii xaj na àgguguñ ci waaye bu ko fi nit defoon tamit fi ne nii su demee ci suñu tribunaux yii dañ koy wéyal waaw parce que loolu moo nekk ci suñu constitution bi fi ne nii maanaam nit ki am na sañ-sañu ne su fi jógee na ko diw ak diw doon waaw loolu nag xañ na bàyyiwuñ ko xel waaye lu mat a bàyyi xel la ndax àgguguñ xañ na fu ñu koy imposer parce que ba léegi nit ki bu fi jógee bu fekkente ne miraas ma dafa dem tribunal ñoom danañ la tànnloo ne la benn nga tànn atte woo ci l'islam wala ñu atte la ci code de la famille bi waaw code bi nga xamante ne moom lañ tëral waaw moom danañ la tànnloo loolu waaye ñu bàyyi xel na nag ginnaaw am na ci lu wuute maanaam ci suñ code de la famille boobu noonu am na ci loo xamante ne dafa wuute ak li nga xamante ne noonu la sharia tërale loolu moom lu mat a bàyyi xel la waaw donte nag imposé guñ ñu ko waaye nag ginnaaw àdduna day dox te kenn xamul lay ñëwi suba moom maanaam xoddi ko ci bala ngaa lakkale loolu la ñuy wax waaw li ci topp moom mooy ci li nga xamante ne l'islam noonu la wuute ak yeneen systèmes yi bu dee ci yeneen systèmes yi nga xamante ne ci la àdduna bi dox ci wàllu économique nit ki bu faatoo ñi koy donn ñi nga xam ne ñoo ko war a donn kenn ku nekk la ngay am ci alal ji moom mooy wax ne nañ ma joxul diw nangam waaw bu dee ci lislaam nag kenn ku nekk la ngay am yàlla subhanahu wa ta'ala moo la ko jox kenn ku nekk li ngay am yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko natale léegi kenn ku nekk li ngay am mu jox la ko wax naa léegi ci njàlbeen waxtaan wi ne leen ci cër yi nga xamante ne moo am ci miraas juróom-benn cër la juróom-benn cër yooyu cër bu ci nekk yàllaa ko tudd te moo wax ne nañ ko jox diw juróom-benn cër yooyu mooy genn wàllu alal waaw genn wàllu alal un quart alal maanaam alal joo xamante ne dañ ko def ñeenti xaaj benn xaaj ba wala alal joo xamante ne dañ ko def ñetti xaaj benn xaaj bi wala bu ñu ko defee ñetti xaaj ñaari xaaj yi wala bu ñu ko defee juróom-benn xaaj benn xaaj ba wala bu ñu ko defee juróom-ñetti xaaj benn xaaj bi juróom-benn cër yooyu moo am ci miraas juróom-benn cër yooyu moo ñëw ci alxuraanul karim benn bu nekk ci juróom-benn cër yooyu nag yàlla subhaanahu wa ta'ala moo ko tudd moo wax ki koy doon tamit moo wax ne diw ak diw ak diw a koy doon xëy na insha allah bu ñu ko waxtu mayee danaa ñëw ci cër bu ñu nekk kan ak kan moo ko war a jël. li ci topp moom mooy dañoo gis ne bu dee ci yeneen système yi nit ki day am sañ-sañu tànn kenn kese ci famille bi ne bu fi jógee na ko kooku doon bu dee ci l'islam nag ñi war a doon ñëpp ci famille bi lañ nekk waaye nag ndono li joxu ko kenn bàyyi ñeneen daf koo séddale famille bi kenn ku nekk mos aslëf parce que bu fekkoonte ne léegi maanaam dañoo fa tànn kese maanaam dafa tànn kenn kese ci famille bi nekkat bu fi diw jógee na ko diw mi kese doon su boobaa mën naa andi jafe-jafe li ci njëkk moom mooy dana indi ak noono digganteem ak ñeneen ñi ci bokk te amuñu ci misaal rek bu fekkonte ne léegi suñu borom dafa wax ne nit ki bu fi jógee nit ku am lu mat fukki doom mu ne bu fi jógee kat na ko taaw bi doom doon yeneen doom yi yëpp bu ñu am dara lan lay jur diggante taaw bi ak ñeneen ñi topp ci ginnaaw waaw loolu mën naa jur sax mën naa dem ba àgg ci sax nag loo xamante ne kenn du ko xalaat sax nag waaw
te bu dee ci yeneen système yi fi ne nii ñoom nit ki day am sañ-sañu loolu nit ki day am sañ-sañu ne bu fi jógee ne ko diw dong doon bu ko kenn doon. bu dee ci lislaam nag moom ci biir famille bi kenn ku nekk dafa am loo xamante ne moom la yàlla cërale kenn ku nekk dafa am loo xamante ne moom la yàlla cërale li ci topp mooy cër yooyu nga xamante ne tamit moom la yàlla cërale ñii nga xamante ne ñoo war a doon ki faatu day aju ci kenn ku nekk sa yitte fa mu toll. doom day ëppale baay ndax baay maam la ci doom ji maanaam nit ki faatu bàyyi fi baayam bàyyi fi doomam kon doomam ji fi nekk bàyyi ki faatu maam la ci moom. li tax doom ji di ëppale baay bi xañ na doom ji moom dafay door a dugg àdduna dafa soxla woo kër soxla woo takk soxna soxla woo oto bu muy war soxla woo ndangam ak ndangam maamam ji nag moom loolu lépp am na ko ba noppi waaw ginnaaw nag moom am na lépp ba noppi te kii amugu dara kon lu logique la ñu war a jox kii lu ëpp li ñu jox kële waaw te bu ñu xoolee sax maanaam ci miraas cër yëpp daanaka noonu lay demee fii nii maanaam kenn ku nekk ñi ci ëppale mooy ñi ko gën a yittewoo ñi ci gën a tulle xaj na mooy ñi nga xamante ne seen yitte àggul ci dayo boobu noonu waaw bu dee ci yeneen système yi nag loolu amu ci bu dee ci yeneen système yi loolu mu amu ci waaw maanaam daal yowee seet ki la neex rek nga jox ko li la neex seet ki la neex nga xañ ko li la neex ñu gis tamit ne bu dee ci lislaam ni góor amee cër noonu la jigéen amee cër ni góor amee cër noonu la jigéen amee cër yaay dafay donn soxna dafay donn doom ju jigéen di donn sët bu jigéen di donn mbokk yu jigéen yi di donn maam yi di donn ila ma la nihaaya ni nga xamante ne noonu la doom ju góor di donne noonu la doom ju jigéen di donne ni baay di donne ni baay amee cër noonu la yaay amee cër ni maam mu góor amee cër noonu la maam mu jigéen amee cër ni mbokk mu góor amee cër noonu la mbokk mu jigéen amee cër mu wuute nag ak yeneen système yi ndax bu ñu xoolee bu dee ci diine juif yi ñoom pour ñoom nit ki bu fi jógee soxnaam moom amul wàll ci miraas bi bu dee ci juif yi nit ki bu fi jógee soxnaam amul wàll ci miraas bi même bu dee ci la loi française tamit ñoom dañuy wax ne nit ki bu fi jógee pour soxnaam war koo donn faaw mu bind ne na ko soxnaam donn ñu yóbbu ko ci juge bi mu wéyal loolu soxna soos door a mën a donn waaw bu dee ci lislaam nag loolu amu ci bu dee ci lislaam moom góor dafa am cër jigéen am cër waaw même bu dee ci siif yi dañuy gis ne non seulement jigéen du donn ñoom pour ñoom soxna du donn doom ju jigéen du donn maanaam doom yu góor yi ñooy donn te même doom yu góor yi donn sax fi ne nii taaw bi li ñu am mooy ëpp li ñu neen ñi am maanaam ki ci mat day am ñaar ñu neen ñi topp ñëpp kenn ku nekk am benn waaw kon ñoom au lieu que ñu def góor ñaar jigéen benn ñoom dañuy def taaw ñaar ñu ci topp benn waaw taaw ñaar ñu ci topp benn bu dee ci loolu mooy li nga xam ne moom mooy li xam bi ci topp tamit mooy gis nañ ne l'islam ci miraas ndaw ak mag ñoo ci yem gis nga àq ji nga xamante ne moom la ci taaw bi am àq ju toll noonu moom la ci caat mi am ñoom ñaar kese ñoo ci bokk yi àq ki njëkk a juddu ak ki mujj a juddu bu fekkente ne ñoom ñëpp ay góor lañu wala ñoom ñëpp ay jigéen lañu ñoom ñaar kese ñooy tolloo ay àq ci miraas mi waaw ba sax ki nga xamante ne sax nag bi baayam di faatu juddoo gut mi ngi ci biiru yaayam même kooku sax nag l'islam daf koo jox àqam waaw même ki nga xamante ne juddoo gut mi ngi ci biiru yaayam bu fi waajuram jógee àq ji nga xamante ne moom la ci taaw bi am àq ju toll noonu moom bu kooku juddoo te nekk góor moom àq ju toll noonu. kon ñu gis ne bu ñu xoolee ci yeneen système yi wax naa ko léegi ci njalbeen njëkk l'islam di ñëw ñoom gone daawul doon waaw pour ñoom gone daawul doon jigéen daawul doon parce que ñoom gone munta war fas munta xeex waaw ginnaaw munta war fas munta xeex yi nag su boobaa léegi bu ñuy séddal alal ji ñi mën a xeex ñi mën a war fas mën a xeex rek su boobaa ñoom lañ koy jox bi lislaam ñëwee nag moom dafa dàq loolu waaw àq ji nga xamante ne moom la ci taaw bi am àq ju toll noonu rek moom la ci caat mi am waaw
kon ñu gis ne maanaam l'islam dafa nekk diine joo xamante ne dafa digg doomu xaatalul ba ëpp waaye nag bàyyiwul nit ki ak boppam lépp maanaam xañul nit ki lépp waaye bàyyiwu ko ak boppam bàyyiwul lépp ak boppam waaw lenn lu ci nekk rek daf koy def mu nekk lu digg doomu. ma ñëw ci am solo gi nga xamante ne miraas am na ko solo ak wàcc waayam ci lislaam doyoon na rek ma wax ne miraas mooy li nga xam ne bi ko yàlla subhanahu wa taala di farataal ci jullit ñi bàyyeewu ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyeewu ko ak borom xam-xam yi moom ci boppam moo ko séddaleel boppam kenn ku nekk la nga ci am moo la ko jox waaw kenn ku nekk la nga ci am moo la ko jox ñi war a doon genn wàllu alal moo ko lim wax ne diw ak diw nañu am genn wàllu alal ñi war a am un quart moo lim ne diw ak diw nañu am un quart ñi war a am un tiers moo ko lim ñi war a am deux tiers moo lim loolu ñi war a am un sixième ak ñi war a am un huitième ñëpp moo ko lim ci alxuraan wax ne kat diw ak diw mii nañ lañ jox nangam diw ak diw nañ ko jox nangam ñi war a xaaru des tamit moo wax ne diw ak diw nañ xaar bu desee di des ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn waaw kon lépp mën nañu wax ne lépp miraas moom lépp yàlla ci boppam moo ko jëlal boppam moo ko séddaleel boppam ba pare nag teg ci yemul ci séddale kese de waaye daf ko séddale ba noppi bi mu ko séddalee ba noppi teg ci wax ne kat nii laa ko séddalee nii laa leen sant tamit bu ngeen koy def ngeen defe ko nii ma ko defee waaw teg ci ne képp koo xamante ne defee nga ko nii ma la ko sante su ëllëgee day dinaa la dugal àjjana waaye nag képp koo xamante ne defee nga ko ni neen wuute ak nii ma ko defee su ëllëgee dinaa la dugal sawar kon loolu rek doyoon na ci ñu wax importance bi nga xamante ne miraas am na ko waaw ndax bi mu séddalee ba noppi lam ko mujjale moom mooy tilka hududullah wa man yuti allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dhalika al fawzul azim tegaat se ne wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin te bu ñu seetloo li nga xamante ne moom la suñu borom tuddee hududullah maanaam frontière yàlla yi maanaam bi suñu borom subhanahu wa ta'ala bi mu séddale miraas ba noppi dafa teg ab limite dafa limité wax ne kat yem leen fii bu ci kenn yokku dara bu ci kenn wàññi dara waaw képp koo xamante ne jéggi nga nag képp koo xamante ne yem nga fii ma la yem loo su ëllëgee boo ñëwee mu dugal la àjjana képp koo xamante ne jéggi nga fii ma la yem loo su ëllëgee mu dugal la sawara te gis nga bu ñu xoolee bu baax li suñ borom tuddee hududullah ci alxuraan ñëpp fi ne nii amu ci benn boo xamante ne ba mu ko waxee daf ca teg fay ga ca saase teg ca tamit tëkkoo ci saase maanaam fii moom yàlla dafay digge tëkkoo fi teg ci waaye yeneen hududullah yëpp bu ñu xoolee fi ne nii tegu ci ak fay tegu ci ak tëkkoo tamit teg ci waaw bu ñu xoolee tilka hududullahi fala taqrabuha bu dee ci wàllu koor tilka hududullahi fala taqrabuha kasalika yubayyinu lahu ayati linnas la'allahum yattaqun waaw lii mooy fii mooy limite bi kon bu leen ko jege loolu foofu rek la yem am na feneen fu ñu wax ne tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humu zalimun waaw lii mooy frontière bi bu leen ko jéggi ndax ku ko jéggi kat bokk nga ci ñi tooñ waaw ku tooñ nag mën na laa jégal mën na laa topp tamit waaw waaye amul fenn foo xamante ne wa tilka hududullahi yubayyinuha li qawmin ya'lamun tilka hududullahi wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla allaha yuhdithu ba'da dhalika amra waaw wa tilka hududullahi yubayyinuha li qawmin ya'lamun wax naa boobu tilka hududullahi wa lil kafirina azabun muhin waaw bu ñu xoolee yëpp amu ci benn boo xamante ne suñu borom dafa wax ne limite baa ngi nii ku ko jéggi ma tabbal la sawara ku yem ci ma la yem loolu nag ma dugal àjjana ci miraas dong la ko waxee waaw ci miraas dong la ko waxee
waaw tilka xududullahi wa man yuti allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxti al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin waaw ci miraas donc da suñu borom waxee ne ku yam fii ma la yam loo day su ëllëgee ma dugal àjjana waaye ku ko jéggi day boo ëllëgee ma dugal sawara loolu kese nag doyoon na ci ñu wax wàccuwaay bi nga xamante ne miraas am na ko ci lislaam ak am solo gi nga xamante ne miraas am na ko solo. naka noonu bu ñu xoolee ci xaddis yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam andi di ci soññu nit ñi ci ñu fonk miraas xaddis yooyu xaddis yu bari la. mën nañ cee wax rek xadis bi ñu waxee ne al ilmu salaasatun wa ma siwa zalika fa huwa fadlun ayatun muhkama wa sunnatun qaa'ima wa faridatun aadila waaw mu ne ñetti façon xam-xam moo am budul ñett yi rek ndollin la ci nañu def alquranul karim ak sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam ak miraas mu jaar yoon nga xam ne kon bi mu waxee alxuraan wax sunna lam sa teg moom mooy miraas mu jaar yoon loolu dafay tegtal ne kon am na wàccuwaay boo xamante ne miraas am na ko ci lislaam ñaareel ba tamit mu wax ne taallamu alfaraida ndigal la taallamu alfaraida wa allimuha annaas fa innaha nisful ilmi am ci beneen xadis muy wax ne taallamu alfaraida wa allimuhu fa innahu nisful ilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yuntasa'u min ummati waaw maanaam jàng leen miraas te jàngal ko nit ñi waaw daal cay teg ne miraas day mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la nit ñi njëkk a fàtte waaw mën naa ko waxee noonu awwalu shay'in yuntasa'u min ummati xam-xam bi nga xamante ne moom la noonu yi njëkk a nocci moom la ñu njëkk a jël ci sama xeet wi mooy miraas waaw mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a fàtte kon loolu firnde la ci ne maanaam miraas lu mat a xam lu la surtout nag ñàgg ba jamono joo xamante ne nit ñi ñu ngi koy bëgg a sàggane mu am benn xadis boo xamante sax daf caa wax ne ta'allamu al-qur'ana wa 'allimuhu an-nas wa ta'allamu al-fara'ida wa 'allimuha an-nas awshaku an ya'tiya 'ala an-nas zamanun yaxtasimu rajulaani fi al-faridati fala yajidaani man yafsilu baynahuma te loolu àgg nañ ci mu ne jàng leen alquran te jàngal ko nit ñi waaye nag jàng leen miraas te jàngal ko nit ñi ndax kat jamono ngi ñëw joo xam ne ñaari nit danañ wuute ci menn masala te duñ gis mukk kenn ku leen tàqale waaw ñaari nit danañ wuute ci menn masala kenn ki ne nii la keneen ki ne nee la ñu wër ku leen di tàqale duñ ko gis ndax ñëpp ci bokk yam kenn du ko xamati waaw loolu nag moom nañ fexe ba jamono jooju moom buy ñëw bu mu nekk jamono jii nga xam ne ñun moom la ñuy dund na nekk jeneen jamono waaye bu nekk suñu jamono ñun te loolu nag li ñu koy may moom mooy ñu góorgóorlu ci jàkk ni nga xamante ne noonu la ci alxuraan ñaaxe yonent bi alayhi salaatu salaam ñaaxe ci noonu saxaaba yi tamit noonu lañ ko fonke woon daan ci ñaaxe tamit te même sax yonent bi alayhi salaatu salaam ci benn xadis bi muy lim saxaaba yi kenn ku nekk li nga xamante ne mooy sa garaat kenn ku nekk li nga xam ne mooy sa garaat ndax jikko woo dafa wax ne arhamu ummati bi ummati Abu Bakar wa ashadduhum fi amrillahi Omar wa asdaquhum xayaatan Ousmane wa aqra'uhum li kitaabillahi Ubay ibn Ka'b wa aqraduhum Zayd ibn Sabit wa a'lamuhum bil xalaali wal xaraami Mu'aaz ibn Jabal daal ci teg ne ala wa inna li kulli ummatin amina wa inna amina hadihi al umma Abu Ubayda ibn Jarrah waaw yonente bi alayhi salaam dafa wax ne ki gën a yërëm sama xeet wi ci biir sama xeet wi ki leen ci gën a yërëm mooy Abu Bakar as-Siddiq ki nga xamante ne moo ci gën a tar ci li yàlla digle
nga xamante ne moom du ci négocier luy néew ko bari mooy Seydina Omar ki ci ëpp kersa mooy Seydina Ousmane ki ci gën a xam téere yàlla bi mooy Ubay ibn Ka'b teg ca ne ki ci gën a xam miraas gis nga bi mu waxee téere yàlla bi miraas la ca teg ki ci gën a xam miraas mooy Zayd ibn Sabit teg ca ne ki ci gën a xam lu dagan ak lu araam mooy Mu'aaz ibn Jabal waaw daal say teg ne xeet wu nekk nag am nañ ku ñu gën a wóolu ki ñu gën a wóolu ci sama xeet wi nag mooy Abu Ubayda ibnul Jarrah waaw kon ñu gis ne même ci biir bi muy lim qualité yu am solo yooyu noonu da caa boole ki nga xamante ne moom moo gën a xam miraas ci saxaaba yi te moo nekkoon Zayd ibn Sabit xam naa ne waxtu waa ngi dem te am na lu mu war a andi leneen lu aju ci wàllu miraas li ma bindoon fi xaw naa bari damay ñëw rek damay yem foofu rek ci am solo gi nga xamante ne am na solo ndax wax naa léegi ci njëlbeen ne su ma yemoon kese ci ne yàlla subhanahu wa ta'ala bàyyiwu ko kenn moo ko séddaleel boppam loolu rek doy na sëkk waaw loolu rek doy na sëkk kon damay ñëw ci xaj na li ma gis ne moo tax ñu baree bari du ma wax sax xaw koo sàggane waaye farlu gañ ci waroon a am moo tax xaj na amatuñ ko ci su ma waxee nag farlu gañ ci waroon a am amatuñ ko ci mooy jàngkat yi même ñi nga xamante ne dañuy jàng xam-xam farlu gi ñu waroon a am ci jàng miraas dañuy gis ne ñu amatuñ ko ci loolu nag man sama gis-gis damay gis ne xaj na ñeent a ko waral wala ñett wala ñeent moo ko waral bi ci njëkk mooy yow miy jàng xam-xam soo tolloo ci war a jàng miraas boo gisee kenn rek mu ne la yow foo toll fi ne nii ci bën bunt nga toll ci xam-xam nga ne ko man de miraas lay bëgg dal mu ne la loolu kenn mënu koo xam waaw ci saase da lay découragé loo waaw ci saase dañ lay gëmloo ne la lii xam-xam la boo xamante ne moom kenn mënu koo xam waaw danaa fi ni moom yaa ngi jëm ca làmb ja ñu baal misaal bu war a bëri ji ñu ne la koy la jëm di kooku de booy dem mu lay kii doo gis biti kooku doo gis biti dañ yàq sa moral maanaam ci njëlbéen dañ lay découragé waaw ci njëlbéen fi nga jógee war koo jàng rek lan lay découragé waaw loolu dafa jafe kenn mënu koo xam bu ci sonn de loolu moom bu ci sonn mukk kenn waru koo xam te man ma gis ne ci li gën a yomb ci xam-xamu fiqh sax ci la bokk nag li gën a yomb ci xam-xamu fiqh ci la bokk parce que bëriwul ay wuute te tamit yaatuwul teg ci waaw li gën a yomb ci xam-xamu fiqh miraas ci la bokk ndax bëriwul ay wuute te yaatuwul teg ci waaw waaye nag boo jógee war caa jëm rek ñu ne la bul sonn foofu moom jëlu ngay kii moom mënoo koo xam waaw déjà da lay découragé rek da lay découragé la nga cay jàng maanaam li ci njëkk moom mooy njàng mi ful la jën ko war a jox doo ko joxati waaw ni nga ko war a yittewoo fi ne nii doo ko yittewooti noonu ñaareel ba tamit ma gis ne ni ñu koy jàngee ci suñu daara yii nii ci suñu jàngkaay yii nii donte sax nag léegi mi ngi soppeeku ndax am na ay téere yi yoo xam ne taalif nañ ko ci te dañ koy taalif kese ci miraas taalif ko tamit ci anam goo xamante ne anam gu neex a jàng lay doon waaye bu njëkk buñ mosaa di jàng boo xoolee yow mi jàng téere bi ngay jàng nga xamante ne mooy téere fiqh bi te mu am miraas teg ci dañuy xool ne buntu miraas ci mujj ga lay nekk waaw ci mujj ga lañ koy def xaj na li mu jafe xaj na wala li ñu wax ne dafa jafe moo tax xaj na ñu koy mujje waaw ñu koy mujje te li ñu gis moom mooy maanaam nit ki li nga dugg mu nekk lu bees maanaam ni nga koy fonke ci njëlbéen du bokk mukk ak boo demee ba ci mujj ga doy na ci misaal rek suñu waxtaan yii bu ñu xoolee jàkkat yi ci njëlbéenu koor gi ni naan feese ak léegi dañuy dem nit ñi gën a wàññeeku maanaam ci naafile yeeg waxtaani koor yi ñu def fi ne nii dañuy gis ne fi ne maanaam fi ne bu ñu xoolee waxtaan yu njëkk ya jàkkat yi naan feese ak nit ñi ni ñuy farloo waaye luñ gën di dem rek day mel ne nit ki moom lu bakkanam di gën di miin rek mu koy gën di sàggane dina fi ne nii kiy jàng téere fi ne nii noonu lay demee ci moom téere bi ngay door a dal nga xamante ne xaj na xamagoo lu ci nekk ni ngay farloo ci njëlbéen bi ak yitte ji nga koy jox du bokk mukk ak boo demee ba ca mujj ga waaw boo demee ci mujj ga moom xaw da nga koy xaw a sàggane ñetteel bi tamit ci ma gis ne xaj na bokk na ci li xaw a découragé nit ñi mooy ni ñu koy jàngalee ni ñu ko daan jàngalee bu njëkk
xañ na tamit loolu soppiku na léegi ndax ni ñu koy jàngalee léegi wuuti na ak ni ñu ko daan jàngale bu njëkk ni ñu ko daan jàngale bu njëkk dafa xawoon a compliqué ci ki koy jàng xam nga léegi maanaam dem ci ab ku lay jàngal miraas ci mel masala mu naan la masala mi nangam la tëddee bu damoo ci nangam fukk ak nangam nga koy dóor soo ko dóor ci juróom-ñett mu jox la ñaar fukk ak ñeent nga dóor ko ci fukk ak ñeent mu jox la fanweer ak juróom-ñett waaw li ngay wax moom mooy waa kii li muy wax mooy lan waaw te ba léegi am na ñoo xam ne noonu lañu miraas fi nii loolu day compliqué ci ki nga koy wax maanaam ki nga koy wax fi ne nii pour loolu dugg boppam dafay jafe waaw déjà fi ne la muy jàpp rek moom mooy man kat lañ ma waxoon ca njëlbéen ne ma miraas moom kenn mënu koo xam ñëw na fii nii ndax kii moom li mu wax moom wax dëgg yàlla mënu ma koo xam waaw ay juróom-ñett ak fukk ak ñeent ak ñaar fukk ak juróom-ñett nga mu damm fële yàqu fële dëng fii yoo xam ne kenn xamul waaw façon jàngalin boobu noonu ci boppam andi na bokk na ci li nga xamante ne xaj na moo xaw a découragé loo ñi nga xamante ne danañ jàng miraas xaj na tamit ma gis beneen bi ci mujj te mooy ñeenteel bi xaj na sax boobu moom mën naa ko bañ a wax mën naa bañ a dal ñu bari mooy ragal dee waaw nit ñi moom dañuy ragal dee ba nga xamante ne lépp lu aj ci dee soo leen ko waxee ñu ne ko fële moom gis nga morgue bii nii fi ne nii yi mu yor a àgg am na ñoo xam ne duñ ko xool duñ farom mukk ba xool ko waaw soo faromee moom la muy du mooyu rek waaw morgue bi moom morgue bi rafet na di waaye sëñ bi nag mën nañ gaaw jàll rek fii kay moom buy xool waaw maanaam nit ki moom dafay ragal dee ba nga xamante ne lépp lu aju ci dee rek moom boo ko tuddee moom donte sax du ko sàggane waaye nag dana fexe ba génn ci rek moom na fexe ba génn ci loolu rek dem yoonam waaw kon gis naa ne yii nii bokk na ci yi nga xamante ne ay gàllankoor la woon te du ma ko tuddee sax nag ay gàllankoor damay wax ne ay gàllankoor la woon ndax bu fekkente ne xam-xam miraas dañ doon wax ne léegi dafa jafe man li ma jàpp moom mooy ku ko jàng ku ne te am ci farlu da nga gis ne ci xam-xam yi gën a yomb la bokk waaw ñaareel ba tamit niñ ko daan taalifee bu fekkee dafa jafe woon léegi moom masha Allah bari na ay téere yoo xamante ne léegi taalif nañ ko ci anam goo xamante ne moom anam gu yomb a jàng la ñetteel ba tamit ñi koy jàngale léegi nañ ko daan jàngale bu njëkk wuuti na ak léegi niñ koy jàngalee léegi danañ ko jàngale ci anam goo xamante ne anam gu yomb a xam lay doon wala kee koy jàngal fi ne nii dafa la koy jàngal ci anam goo xam ne anam gu yomb a xam lay doon waaw kon li ci war a topp rek moom mooy ñu gën a góorluwaat ci jàng miraas te ñu bàyyi xel ci ne su ma waxee ñu góorgóorluwaat ci jàng miraas yëmuma rek ci ñi nga xamante ne dañuy jàng xam-xam wala dañuy jàng arab même yow mi nga xamante ne sax nag mënoo bind mënoo liir fi ne man bu la neexee nga jàng miraas waaw ki nga xamante ne mënut a bind mënut a liir nga xam ne wala dong la dégg mën naa ñëw jàng ci miraas waaw ndax mën nañ la ko ndax weesuut ñu ne la bu fekkente ndaa am ku faatu bàyyi fi soxna bàyyi fi ñaari doom bàyyi fi ñetti ndeyam ak baayam su fekkee ne alal juróomi junni la jabar ji nangam la ci am ndeyam ak baayam nangam lañ ci am doom yi nangam lañ ci am loolu kenn ku nekk war na ko mën a xam waaw loolu moom même ku xamul dara sax maanaam koo xam ne mënoo bind mënoo liir suñ la ko waxee noonu war nga ko mën a xam waaw kon xam-xam la boo xamante ne fi ni moom maanaam ki jàng xañ na ki jàng am na avantage bu mu am ndax boo demee ci calcul ya xeet yu mel noonu moom loolu moom faaw looy jàng la waaye nag xam ne ñi lañ ko war a doxale moom yow mi jàng ak yow mi jàngut yéen ñaan ñëpp mën ngeen ko xam waaw kon damay tënk rek aslëf ci nit ki bu faatoo li muy bàyyi naka lañ ko war a doxale nit ki bu faatoo alal ji mu bàyyi liñ ci war a njëkk a def mooy lu ñuy wax dëj xam naa nag foofu danaa fi taxaw tuuti su ma waxee dëj ci jubluwuma ci la ñuy def ginnaaw bu ñu suulee néeg bi ba noppi maanaam ginnaaw bu ñu dencee néeg bi ba noppi nàkk ya ñuy def café ya ñuy tàngal ceeb ya ñuy togg yooyu moom waxuma ko jubluwuma ci loolu la ma ci jublu moom mooy nañu waajal ki faatu ba jébbal ko boromam maanaam ki faatu nañu ko waajal ba jébbal ko boromam te waajtaay weesu wut xottil ko càngaay gasal ko fu ñu koy suul bu fekkente ne ñi koy sang dañ leen di fay ñu fay leen bu fekkente ne fañ koy suuli fañ koy denc
oto ko koy yóbbu wala saret te oto boobu wala saret boobu dañ koy fay ñu fay loola ñeent yooyu rek laa jub ñeent yooyu moom la ñu wooyee tajhiis ñeent yooyu bu fekkente nit dafa faatu te kenn ci mbokk yi coobariwul def loolu su boobaa ci alal ji mu fi bàyyi lañ war a génne loolu alal ji mu fi bàyyi ci lañ war a génne càngaay li ci lañ war a génne li ñuy fay ñiy gas bàmmeel bi ci ñu war a génne li ñuy fay ñi koy sang ci li ñu war a génne li ñuy fay oto bi ko yóbbu waaw waaye nag ñu gis ne loolu moom nekkatul problème maanaam nit ki faatu ñu war koo denc lay tax ñu denc ko moom bu soob yàlla moom mbokk yi moom danañ ci góorgóorlu seen kéem lay kàttan waaw maanaam nit ñi moom mën nañoo seetaan lu ne waaye bis boo fi jógee moom denc laak yooyu moom duñ ko seetaan moom ordinateur yëpp moom mën nañu koo seetaan mën ngaa ñàkk njël ñu lay seetaan waaw nga feebar ñu seetaan la waaye bis boo faatoo moom la la yóbbu ci armée yaag dëj baag yooyu moom kooku moom amuñu ci problème moom waaw waaye ñu bàyyi xel ci ne nag léeg-léeg dafay indi jafeñ-jafeñ ci yenn dëj yi maanaam da ngay dem ci am miraas ñu wax leen ne la kat ki faatukat bàyyi woon na fi nangam waaye nag ci dëj biñ koy dëj dañ say jënd aw nag ak ñetti saaku ceeb ndugg ci jënd ci café nangam ak nangam waaw ñu bàyyi xel ne loolu ñi fi bàyyi la war waaye warul ki fi jógee waaw ñi fi bàyyi waaw donte sax nag du ma wax ne ñoom la war ndax kenn warloowu leen maanaam kenn tegu leen ko ñoom ñoo ko teg seen bopp maanaam nit ki faatu nga teg sa bopp jëndawu nag jënd nangam wala lebi ko def nangam ak nangam loolu kenn sant la ko waaw yaa ko teg sa bopp rek coono bu ñëw tamit ci sa bopp la war a wàccaat nag waaw waaye alal yi nga xamante ne moom la ki faatu bàyyi moom buñ ko ci xasee toppatoo ba jébal ko boromam li ci des dafa am leneen lu ci war waaye nag dëj bu waru ci donte nag ñi nga xamante ne ñoo koy doon ñi nga xam ne ñoom ñoo seq alal ji war koo doon ñoom ñëpp buñ bokkee juboo ci loolu bu juboo ci génne ko ci kooku moom yoonu kenn nekku ci parce que seen alal la ñoo ko moom am na sañ-sañ loolu waaye nag li ñu bañ moom mooy ñu def ko ci te diisoo woon ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ñëpp waaw loolu ñu bàyyi ko xel kon nit ki bu fi jógee li ñu war a njëkk a def ci alalam moom mooy nañ ko ci toppatoo ba jébbal ko boromam waaw bu loolu jàllee la cay topp moom mooy bor yi nga xamante ne moom la fi bàyyi nañ ko fay waaw ñu bàyyi xel ne tuddaguma miraas benn yoon de tuddaguma ndono moom balay am dafay am loo xamante ni mooy jiitu am lu ca topp mu door a ñëw waaw ginnaaw bi ñu waajalee nit ki ba jébbal ko borom ba noppi bu fekkonte ne li ñu fi bàyyi ci wàccaay woowu rek la yam su boobaa foofu la ñuy yam waaye bu fekkente ne waajal nañ ko ba jébbal ko borom ba noppi alal jii fi des nii nañu xool bor yi mu amee ñu fay ko ci xam naa ne foofu tamit danaa fi taxaw tuuti ndax léeg-léeg dafay faral di indi jafe-jafe léeg-léeg nga dem ci am miraas benn waay ñëw jóge fële ñëw ne kat man diw mi amee loon na ma nàngam nga ne ko waaw ba nga ko koy lebal ku ko seere mu ne la kenn seere wu ko de nga ne ko fu ngeen ko bindoon mu ne la binduñu ko amul seere binduñu ko ci ki nga ko seqaloon nekkatu fi tey mutoo seere ci sa bopp waaw léegi moom su boobaa naka ngay def nag waaw léegi ñu bàyyi xel ne maanaam bor ci boppam bu fekkente ne da nga koy leblente ak sa moroomum jullit da ngeen ko war a bindante ñaareel ba tamit dafa war am ay seere waaye bor boo xamante ne amul seere amul fu ñu ko bind ki nga xamante ne moom nga ko lebal reconnaître ko laata mu fi jógee su boobaa tamit bu ñu ko fayee dafa neex ñi nga xam ne ñoom ñooy doon rek waaye bu leen neexoon ñu bañ ko fay waaw loolu moom ñu bàyyi ko xel kon li topp ci loolu mooy li topp ci bu ñu jébbalee nit ki borom ba noppi nañu fay ay borom xam naa tamit ñu bàyyi xel ne fay bor yi léeg-léeg da ngay dem ci miraas moo xam ne ñoom fay bor yi ñoom seen yoon ci bor yi waaw maanaam dana leen wóor ne kii faatu amee loolu na diw nangam parce que amoon na seere bind nañ ko teg ci waaye nag ñoom seen yoon ca bor yi waaw lañuy profité daal moom mooy li mu fi bàyyi moom nañ ko gaaw doon te ndono munta am ba pare ay bor di am maanaam bor li fekk mi nga am ndono du am dafa am na ci buntu miraas lu ñuy tuddee taqsimu tarika baynal ghurama maanaam gis nga nit ki bu fekkee dafay bàyyi ko te lim fi bàyyi munta matale ay borom
su boobaa fii ne la mu fa bàyyi lépp dañ koy séddale bor yi dañ koy séddale borom bor yi nga xam ne ñi war a doon moom amuñu duñ doon dara waaw. kon ñu bàyyi xel ne fay bor mooy jiitu doon fay bor mooy jiitu doon parce que bor bi bokkul ci alal yi ki nga xamante ne moo faat ay jàmbara ko moom waaye kii faat moom ko. ñetteel ba tamit mu nekk lu am solo te ñu bëree bëri xaw koo sàggane xam naa ne xaj na li tax mooy xaw a ragal dee mooy dénkaane maanaam nit ki dafa war saa su ne ñaari weer yu ne wala at mu nekk mu génn bind ab dénkaaneem su ma fi jógee kat sama alal nañ ma ci defal nangam ak nangam ak nangam waaw. loolu kenn ku nekk jullit bu nekk dañ koy sàkku ci yow waaw jullit bu nekk dañuy sàkku ci yow at moo toog donte nag xam naa ne yombut ndax moom soo ko defee sa xel nekk ci dee te boobaa waaye ñu bàyyi xel ne loolu jotewul ak dee gi dara waaw bind testament jotewul ak dee dara waaw su ma fi jógee kat kër sàngam moom def naa ko lañ cay fayee ci ëpp luyaas nañ ma ko joxal waa jàkka ji waaw banque sàngam la ma fa am nañ ma ko joxal daara sàngam waaw waaye nag ñu bàyyi xel ne loolu nga am sañ-sañu santaane ko ci sa alal nga xam ne dañ la koy defal te ñiy doon amuñu sañ-sañu opposé wu ci bu mu passé 1/3 alal ji maanaam bu ñu defee sa alal ñetti xaaj am nga sañ-sañu benn xaaj bi moom am nga sañ-sañu ne bu ma fi jógee nañ ma ko joxal diw sàngam wala nañ ma ko joxal jàkk sàngam wala nañ ma ko joxal daara sàngam lañ ngay sart rek moom mooy li ngay dénkaane li ngay waxee nañ ma ko joxal bu mu passé 1/3 alal ji ñaareel ba tamit ki ngay wax ne nañ ma ko joxal bu mbokk ci ñi la war a doon waaw léegi nag bu fekkente ne dafa bokk ci ñi war a doon wala mu passé 1/3 alal ji moom su boobaa moom ñii doon ñoo koy décider waaw. léegi nag faw ñett yi am ñett yii nii faw mu am ndono door a mën a am waaw faw ñu ki faatu faw ñu toppatoo ko ba jébbal ko boppam ci alal ji ñu fi bàyyi bu fekkente ne mbokk yi kenn def ko ci ñaareel ba faw ñu fay bor yi. ñetteel ba tamit bu fekkente ne dénkaane woon na la mu dénkaane faaw ñu wéyal ko su ko defee nag bu desee lay des la ñuy doon nag door a war a séddoo waaw lay des ñiy doon su boobaa moom la ñuy séddoo. xam naa ne comme waxtu waa ngi xaw a teew laaj xam naa bari damay tënk aslëf rek ndax li ma bindoon xam naa ne xaw naa bari ci ay bind yoo xam ne xañ na dana ko mën a yóbbuloo ci lu gàtt rek ñu bàyyi xel ne. ku faatu maanaam ki faatu su amee doom ju góor wala mu bàyyi fi baayam wala mu bàyyi fi sët bu góor bu doom ju góor jur su boobaa mbokk yépp kenn du ci doonati waaw maanaam tënk la boo xamante ne kenn ku ne da koy mën a yóbbuloo ku faatu su bàyyee doom ju góor wala baayam wala sët bu góor bu doom ju góor jur su boobaa mbokk yépp ak seeni doom ak bàyyi ndaw yi ak seeni doom kenn du ci doonati waaw ñett ñi moom bu fi kenn ci ñoom nekkee rek menn mbokk du donnati doomi mbokk du donn baay bu ndaw du donn doomi baay bu ndaw du donn waaw ñaareel ba ñii doon ñëpp bu ñu fi bokkoon daje te ñëpp mu ñu fi bokk daje parce que jëkkër ak jabar da cee nekk te nit ki mënut a faatu bàyyi jëkkër bàyyi jabar nit ku faatu bàyyi jëkkër bàyyi jabar mënut a am moom lenn rek a ci mën a bàyyi waaw ñii doon ñëpp bu ñu fi bokkoon daje juróom benn rek ñoo ci doon wala juróom nag ñoo mën a wax juróom sa nag muy doom ju góor doom ju jigéen ndey ak baay ak jëkkër wala jabar waaw juróom ñii mooy juróom ñi nga xamante ne kenn mënu leen a xañ ci miraas ndey ak doom ju góor doom ju jigéen ndey ak baay jëkkër ak jabar ñoom miraas mu ñu fekkee rek dañuy doon ku dul ñoom nag mën ngaa ñàkk ku dul ñoom rek mën ngaa ñàkk kon ci tënk rek xam naa ne comme laaj xaw naa bari damay bàyyi kàddu gi ak Oustaz Ahmed Mbow su ko defee ñëw ci laaj yi insha allah lii de xam naa ne sax bëggoon maa tënk tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy donn ñi nga xam ne ñoom ñooy donn dama koy tënk ci juróom-ñett ñaari ñeent juróom ñaari ñaar maanaam ñaar fukk ak juróom lañu ñaar fukk ak juróom yoo xamante ne ci loolu nga koy tënkee juróom-ñett ñaari ñeent juróom ñaari ñaar juróom-ñett ñi mooy mbokk yi ak seeni doom juróom-ñett yi mooy mbokk yi ak seeni doom ki nga bokkal ndey ak baay ki nga bokkal baay ak ki nga bokkal yaay waaw ñetti góor lañ ak ñetti jigéen muy juróom benn
ak doomi ki nga bokkal ndey ak baay ak doomi ki nga bokkal baay muy juróom-ñett kon juróom-ñett yaa ngi noonu juróom-ñett ñaari ñeent su ma waxee ñaari ñeent mooy ñaari doom ak ñaari sët doom ju góor a doom jigéen sët bu góor a sët bu jigéen loolu benn ñeent la beneen ñeent bi mooy sa ñaari baay yu ndaw ak seen ñaari doom kon ñaari ñeent ngi noonu juróom yi mooy sa baay ak sa yaay ak sa ñetti maam ñaari ñaar yi mooy jëkkër ak jabar ak ñaar ñu góor ak jàpp kon fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom ñëpp dañ koy tënk ci loolu waaw juróom-ñett ñaari ñeent juróom ñaari ñaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Modou Kara Diop yaakaar naa ne képp koo xam ne doon nga teewlu waxtaan rek yaakaar naa du ñàkk loo ci yóbbuloo xam naa yaakaar ji ñu amoon ci thème bi ba tànn la yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ni am na ci ndax yaakaar naa ne leer na nañ ci niñ ko bëggee woon kon ñu ngi lay ñaanal baax sunu borom yokk sa xam-xam guddal sa fan ba li nga yéene liggéey ci lislaam sunu borom defal la ko defal ni ko ñu lépp xam naa comme njëkkanteeg waxtu yi rek sëriñ Cheikhouna Mbacké ci lu toll ci juróom benn minute rek xam naa day ñëw def ci taxawu seetlu bu noppee xam naa ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci thème bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu bu baax di ndokkeel ci waxtaane daanaka waxtaane lépp leer na ma ne waxtaane lépp leer na am na solo daanaka taxaw see dañ ci def sax jëru ko woon ndax li mata leeral lépp sëñ Kara leeral na ko waaye xanaa dañ ci laal tuuti rek comme sàkkoon nañ ko ci ñun kon ñu gën koo tënk rek gaawal ko ndax waxtaan moom lépp ñëw na ci te xëy na mën naa am laaj bu ñëwee moom mooy ëpp solo fi ñu tàmbalee rek mooy sëñ Kara kon ñu ngi lay sant ci waxtaan lool am na solo waxtaan am na solo lool wax dëgg yàlla bala ñu lay sant ci waxtaan di lay njëkk sant sax ci taxawaay bi nga taxawaay ci lii nga xam ne moom nga doon def muy li nga doon jàngale tey maanaam ni nga ko yàggee jàngale lu am solo la ndax man mi di wax tey jii yaa ma ko doon jàngal te man mi ginnaaw bi jàngal naa ci ñu bëree bëri jàngal naa ñoo xam ne jàngal nañ ñeneen ñu ko jàngalewaat loolu la yaakaar naa bu ñu bëri bu ñu ko defoon maanaam li nga doon wax naa xam-xam miraas dana réer googu dana wàññeeku maanaam du sa gaaw a sànq googu du am wala buy am du am ci jamono ji waaw. boo seetloo tamit ni nga ko indiwaat ak ni nga ko jàngalee maanaam nañ ko moderniser fexe ba indi ko ci anam goo xamante ne bii yomb naa xam loolu lu am solo la kon loolu ñu ngi la ci sant bu baax. tey la ci toppaat nag mooy jëmmi li nga doon wax dafa am solo lool ndax miraas ni nga ko waxee suñu borom daf ko rëy lool te muy lu am solo waaye nit ñi sàggane ko lool ba tax dañ ciy juum fi mu ne nii mën naa am fi mu ne nii Sénégal gi mën naa ne fi mu ne nii bu ñu ci doon miraas yi ñuy def téeméeri miraas yoo jël mën na maa wax ne juróom-ñaar fukki miraas yi baaxul maanaam fanweeri miraas moo ci baax ci nañ ko war a séddalee dafa bëri ay njuumte ci lool la ci ëpp mooy ñi koy def dañ ko mënul dañ ko jàngut ñeneen jàng nañ ko waaye mokkaluñ ko ñeneen ñi ba ña ko mokkal sax bañ koy def dañ ciy juum dañ ci defaale ay maslaa yoo xam ne dañ ko ci yokkaale wala bëgg lu neex kee wala ragal lu naqare kee ba tax nañ ko defee du baax kon di ko waxtaane nii ak di ko leeral nit ñi gis naa ne lu am solo la boo defee kon daanaka loolu amul lu ma ci yokk xanaa li ma ci yokkaat tuuti rek ay dénkaane lay doon yoo xam dama koy leeralaat rek pour ñi koy def ak ñi nga xam ne ñoo koy war di ko jàng ak ñi nga xam ne ñoo koy defi ak ñi nga xam ne tamit ñoom lañ koy defal muy ñun ñëpp nga xam ne ñooy dund su ko defee damay njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo koy jàng gis naa ne bokk na ci li ci am solo mooy ñu yombal comme ni ko suñ Kara wax na ko ci waxtaane miraas dañ ko jafe lool ba tax na ku koy bëgg a jàng sax da ngay tiit jàpp lu jafe te fekk lu yomb la lu yomb la xëy na lu ko jafe lu ëpp rek mooy ñi ko daan jàngale bu njëkk dañoo desoon a mën calcul loolu mooy tax buñ koy jàngal di ko bind ci ay tomb di ko rëdd mu nuru lu jafe-jafe waaye lu yomb gis naa ne ku xamul arabe sax wala nga xam benn langue sax mën ko jàng ni ko suñ Kara waxe loolu rek man am naa ci misaal man am na ko ma ko jàngal fii ci dëkk bi koo xam ne dem na ba man ko te sax yaagal dogal na jàngul arabe waaye te suul si xaar sax jàng ko benn commerçant la woon boo xam ne fii la dëkkoon dama fàtte tur yi daana dëkk fii ci man di ko jàngal naa ko xëy na sax aggut ba àgg fa coor mooy dem na ba xaw koo man te ci olof dong laa ko ran wax day dikk ma ne ko nday lii lay doon bàyyi lii lay doon kii wax ni ko alal bu ñu ko xaajee ñetti xaaj moom la kii jël noonu waaye mujj na dem ba man ko ci noonu te yàlla dogal na sax jàngul arab kon lu yomb am na keneen ku ma ko jàngal koo xam ne moom tamit français rek la jàng kooku sax ci la gën a yombe nga xam ne moom xamul dara ci arab waaye français la jàng moom jàngal naa ko ba man ci lu bare kon loolu bu ñu ko doon yombal rek gis naa ne dana am solo beneen ba ci desit mooy bu ñu ko dee jàngale ñu koy tatbiix ak di ci def ay tamarin maanaam jàngal du caagin ak lépp day doon wax ak wax day yomb fàtt mais boo seetee suñ Kara comme façon bi mu ci indee di ko jàngale ñun ñi nga xam ne moom lañ jàngale ñu koy jàngale waat li ci ëpp dafa sukkandiku ci tatbiix daanaka fi mu ne ñi may jàngal lu ci ëpp ay tamarin lay doon maanaam bi seet da nga def lu mat ay ñaar fukki tamarin
te yooyu yi nga xam ne boo ci juumee benn bala ngaa jaral beneen darsu lii daa wér bu moo dikkee nga juum ci dama lay joxaat yeneen ba nga def yooyu ba mu baax rek ma door a jàll. gis naa ne yoon woowu bu ñu ko ci doon jàngale day baax lool tey bu ñu ko jàngalee ci noonu ba nga mën ko it ñu gën koo misaal xam nga tey ji nit ki mën koo jàngal ba mu xam ne kii roba lay doon kii suma lay doon kii nangam waaye tey ji bu ñu xëyoon xëy rek indil ko bagage yi ne ko mirage maa ngi nii ay kaas yi la fi bàyyeeg rajo beeg xarmaak du xam sax fu muy tàmbalee. kon gis naa ne bu ñu ko dee jàngal te war nañ ko di ko misaal maanaam boo jàngalee ki ba mu xamee cër yi maanaam nga indi ay bagage masalan yoo xam ne yaa koy bind ni ko kii lii la fi bàyyi kii lii la fi bàyyi ñii nag la fi bàyyi fexeel bañ seddale ko di ko jàngale ci anam ngoo gis naa ne bu ñu ko doon def maanaam dana am solo trop. benn ba ca des it mooy ñu koy fekke maanaam ñi ko nga xam dañ koy jàngale ba pare di ko def buñ ko dee defee ñu ànd ak ni ñu ko doon jàngal ñu fekkee ni ñu koy defee loolu dana ci baax ndax léeg-léeg nañ koy jàngee ci daara ja ak boo demee ci fa nga koy defee nañ koy defee yenn saa day sore lool fekke googu da ci am solo kon loolu moo jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak di ko jàngale ñu bàyyi ci xel loolu daal gis naa bu ñu ko defee dana am solo. yeneen dénkaane muy dénkaane mooy maa ngi koy dénkaane ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy mirage mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu war a doon mooy ñun ñëpp ñun ñuy dund ñëpp kon ñun la concerné képp kuy dund war ngaa xam da nga faatu te boo faatu war nañ laa mirage te léeg-léeg am na ci yoo xam ne ya koy jafeel nit ki faatu moo koy jafeel suñ ko wax nag ci waxtaan lu mel ni dénkaane boobu dénkaane bi dañ koo fonkul daanaka olof yi kenn dégg nga ab dénkaane dafa ne daanaka ajowut ci nga leeral naan diw may naa ko diw wala diw may naa ko dara déedéet waaye bokk na ci sax nga leeral ñi la ameel ak ñi nga ameel waaye loolu gis naa yenn saa dañ ci am jafe-jafe ñu bari duñ ko def comme ni ko suñ ko daa wax ci biir waxtaan da ngay àgg ci mirage kii ni ameel naa ko wala ameel na ma xam nga ameel naa ko sax moom foofu yomb na ndax moom yaay wax sa diggante yàlla waaye bu dikkee ni ameel na ma yenn saa du indi benn firnde nga xam ne yow mi koy def yenn saa da ngay mujj sax jaarale man yenn saa damay laaj nit ki man bala ma ko wéyal damay laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ma leen kii kat li mu wala ni moom la ko ameel maanaam wóorut waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ko seq nag bu ngeen ci wéyalee ma jox ko bu ngeen ci wéyal du ma ko jox buñ ci d'accord ma doo ko jox waaye gis naa loolu lépp bu ñu doon bind ay dénkaane maanaam loolu mën naa saafara léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy bind ay dénkaane te dénkaane du leer waaw ma gis naa numération ma doon def boo xam ne waa ji bind na moom moo bind wane ne amel na soxna si xam nga juróom-ñaari junni xam nga juróom-ñaar fukki junni la ko amel ak juróom-benn bërigo gerte waaye juróom-benn bërigo gerte rek la bind léegi man mënu maa xam gerte xott la mënu maa xam gerte kemb la te gis naa ne ñoom ñaar dañoo sore péré nga xam ne ba ma jaaxle xam ma ci pexe dama koo xaaj ci dëgg bi rek jàppe ne ñett bërigo yi kemb la ñett bërigo yi xott la jël seen péré génne ko noonu ndax mënu maa xam ndam tëdde kon leeral bi da ci am solo loolu mooy beneen ba ci desaat mooy jëmmi moomee la gis naa dañ ko war di teqale comme nit ki faatu day ñëw te kenn ku ne bu ñu koy mirage moom li mu moomoon daa war a génne moomeel yi dañ ko war di teqale mais da ngay gis ñoo xam ne seenu moomeel duñ ko teqale te gis ñoo xam ne xëy na bu leen yàlla jaxasee ñu doon ay xarit wala ñu doon ay mbokk rek kenn ku ne la nga moom ak morom ja duñ ko mën a xam léeg-léeg mën naa nekk ci diggante nit ki ak soxnaam sax nga xam ne daanaka kenn du xam lu ci moom wala diggante nit ak yaayam seen alal dañ koy boole ba mu ëpp gis naa nag ñu teqale kenn ku ne xam la nga am baax na ci ndax léeg-léeg day indi jafe-jafe waaw léeg-léeg da ngay dem ci kër benn waaye jël ab tabax ko ci kër baayam waaye du leeral dara du wane ni tabax dama ko may sama baay du wane sama bopp laa koy defal léegi bu ñu demee ba war a miiras nag duñ ko mën a moomee la baay duñ ko mën a moomee doom ji bu ko neexee mën na koo may sax ba neex mu dikk ne muy mbëkk woon muy indi jafe-jafe kon loolu war nañ koy leeral kuy tabax sa kër baay sax nga xam ne kon lii dama koo tabax may ko sama baay wala lii kat sama baay dama àll fii ma tabax ko ci waaye maanaam maa ko moom nga xam ne bu ëllëgee yaa ko féetewoo comme yu mel noonu gis naa ne day mat a leeral beneen ba ci desit mooy maanaam am na ci ñoo xam ne dañuy jéem a suñuy dund dañuy jéem a leeral seen mirage seen ginnaaw te loolu mënta nekk te gis koo xam ne daanaka day jéem a mirage boppam bu bëgg a faatu jël ay kër may kee oto ba may kee di jéem a séddale loolu jërub gis naa ne suñu borom ni mu ko séddalee moo gën a maan te kenn lu ko gën a mën a maan mënul amut moo tax gis naa nit ki moom koo bëgg a may mën nga ko may waaye nag jëmmi mirage sa bopp tey dund nag mënta nekk ndax soo may woon sa lépp sax mbubb mi nga sol mënoo ko maye dégg nga kon gis naa ne ñun ñi dund tamit ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf dund nañ bàyyi xel loolu maanaam buñ jéem a mirage suñ bopp te fekk faatoo guñu nañ bàyyi rek buñ faatoo ñu ko man dinañ ñëw def yeneen dénkaane yi may dénkaane mi ngi aju ci jëmmi ki nga xam ne mooy def mirage mi am na ci yoo xam ne war na koo bàyyi xel bokk na ci loolu mooy di tëdd xeex maanaam xam na ma ko mën a waxee maanaam di gëstu ba xóot bañ a jekk-jekk rek di déglu ci ñi nga xam ne ñoom lay defal si rek liñ koy wax ndax léeg-léeg dañ koy wax loo xam ne wérut wala ñu wax ko loo xamante ne bii loo xam ne waxuñu ko te fekk seenu ñàkk xam moo tax waxuñu ko nit ki dafa war di tëdd xeex ci mbir mi bu baax a baax ci alal yi mu fi bàyyi ak it nit ñi mu fi bàyyi
waaw bu yàggul rek am naa ci benn misaal koo xam ne dañ ko doon miraas benn borom kër la ba mu faatoo soxna saa fa nekk bi ma dikkee miraas nañ ko ba séddale bagage yëpp ñu ne ma kër gee ci des dem naa bay bëgg a séddale kër gi waaye ginnaaw bi ma xalaataat ni comme jigéen la ma ne waaw kër gi ku ko moomoon ñu ne ma kër gi borom kër gee ko moomoon waaye da ko donne ci moom ma ne ko na mu ko donne ci moom comme amut ci moom ak doom commencé nag di laaj foofu di laaj ndekete bi ma ko laajtee ba laaj ko waa ji borom këram kenn miraasu ko woon waaw nga xam ne foofu laa tàmbali waa di gëstu ba xam borom kër ga ndekete borom kër ba mu faatu léegi mën na fanweeri at kenn miraasu ko ndax waa ji dafa bàyyiwul doom soxna la bàyyi ak mag ju mu bokkal baay ak mag ju jigéen ak ju góor ju mu bokkal baay ak soxna rek la bàyyiwul doom léegi te daa amoon ay bor ba muy faatu ñaaral ba xam naa ne kër ga jamono boobu amutoon valeur moo tax ñu jëlale ko rek kenn miraasu ko jarbaar yi ñoo ñëw ñuy jël machine yi ñuy jël yére yi dem ñu bàyyi ko nag ginnaaw bi la laa topp ba xam ña ko war a doon ndekete fax ña ko war a doon ñëpp faatu nañ far waaw nga xam ne ci laa toppaat ñooñu xamaat ñoom ñeneen war a doon noonu lañ ko toppee ba fi mu ne nii sax am na la jot àggut waaye loolu fi mu ne nii nga xam ne ci lu ndaw la jógee mooy laaj boobu su ma ko laajutoon rek fi mu ne nii du ma xam ne nii la demee kon danaa ko jox ñoo xam ne yooyu wuñ ko wala jox ko ñoo xam ne moomuñu ko kon nag laaj boobu gis naa ne am na ci solo trop waaw laaj waa ji li mu fi bàyyi laaj tamit jëmmi ñi nga xamante ne bii ñoom la fi bàyyi ndax bu yàggul rek am na miraas moo xamante ne bii man miraas moo ko waaye damaa gis ko miraas ginnaaw ba mu noppee laa xam ne ndekete am na lu mu bàyyi mooy maam ju jigéen ja jur ndeyam ma nga fa waroon a am sudus ñu fàtte ko ndax ki ñu doon booba yàlla daa dogal moom baayam dundut yaayam dundut maanaam ay doom la fi bàyyi ak borom kër maam jey dafa sori fu dëkk ba mu nekk ak dëkk ba mu nekkee daa sori xam naa ne keroog miraas moom mën naa du ñàkk xam-xam waaye ak ñàkk laajam la xam nga boo dikkee laaj ñun la ndeyam néew fi baayam néew fi rek ay doom la fi bàyyi ak jëkkër da nga yaakaar comme ndey ak bàyyi néewuñu fi rek da nga jàpp ne maam xëy na mën naa muuru faa nekk te fekk boobu maam jaa nga fa di dund maam jigéen di jur yaayam ñu fàtte ko ca miraas bi ba mu jeex kon loolu tamit gis naa ne ki koy def war na di gën a laaj daal di gën a xóotal ñaareel doon mooy njëg yi ñu koy nattale ci nattale bu gën a baax am na ci miraaskat yoo xam daanaka dañuy bàyyi ne ko nii rek dañu commission yoo xam ne ñoo di xoolal njëg gi waaye njëg gi duñ ci tarkees waaw da ngay dikk rek kii ni la nangam kii ni la nangam rek nga ne kon naa ko xaaj ci digg bi rek ngi nangam te loolu yenn saa gis naa ne day am jafe-jafe dañu war a xool bu ñuy xayma ñu xool kenn ku ne la ko gën a xam ñu woo ko bu dee kër la ñu woo maçon yi wala jaaykati pàkk yi ñu xool ko bu dee ay jur ñu woo jule yi ñu xool ko waaw bu dee ay yére ñu woo tailleur yi wala jaaykati yi ñu xool ko gis naa loolu am na solo dafay joxe misaal rek fi mu ne am na benn miraas bu mos a def foofu ci Touba bi ñuy miraas bu agsi ci waa ji dafa tawatoon ak ñu jox ko saaru pousse-pousse yi pousse-pousse boo xam ne courant lañ koy dawalee xuma boobu commission yi nga xam ne ñoo doon xoolal njëg yi man leen dem leen xoolal ma njëg gi waaye bi ñu dikkee li ñu wax dafa safaanoo ñenn ñi njëkk ñëw dañ ne ma lii de ñetti junni baax na ci ñenn ñi ñëw ni ma lii de fukki junni baax na ci ñenn ñi bu ñu dikkee am ñooy mujj ñëw ni ma lii de 400000 baax na ci ma ne lii de wax dëgg yàlla sore na ñetti junni ak 400000 de sore na moo tax sax ma jóg dem xool ko bi ma ko xoolee xoolaat ko ginnaaw ba laa jokkoo ka nga xam ne ndekete moo ko joxoon ba ma jokkoo ak moom laaj ko ne ko yow machine bi lu ñu ko jëndee mu ne ma machine bi de maanaam bu dee Europe 3 millions lay jar ndax ab oto la fi ñu mën nga cay jóge Daaru ba Touba dem man leen nag lu ñu xam ne loo xam ne ñu naan 3 millions ñu naan ñetti junni wax dëgg yàlla loolu sore na waaw nga xam ne loolu dañ ko faa mujj bàyyi ñoom it ba lañ ko waxee ni leen kon lu ñu jar lii wax dëgg yàlla mënu si koo jaay ñetti junni te mel na ne ñoom ña ko seqoon soxlawuñ ko bu baax moo tax dañ ko faa mujj teg ne nañ xool na ku ko soxla koo xam ne la daloon ki xëy na dal na ko mu soxla loolu ñu mën koo jaay ci njëg bu baax door koo séddale waaw kon loolu tamit wàllu njëg yi gis naa ne war nañ di ci bàyyi xel bu baax a baax benn bi ci toppaate ci ñuy def miraas mooy gis naa ne lu mel ni bor yi ñuy toppante xanaa fi ni nga dem ci miraas ko ba noppi lépp aw yoon nga xam ne ba nga noppee kenn toppal kenn dara loolu jafe na lu ci ëpp day am ay bor waaw maanaam ñeene dañu amel ñii ñu bind leen ko waaye bind ko gis naa ne day am jafe-jafe lu ci ëpp duñ ko toppaat wala ki defoon miraas moom ba noppee ñibbi na këram ñeena dañuy toog ay ati at duñ leen fay loolu tamit gis naa ne war nañ di ko bàyyi xel kii miraas bu fekkee bor am na ci bor dafa war a am dat dañu war a bind ni bu feeg ñaari at nañ ko fay wala feeg benn at nañ ko fay at boobee wala dat bu jotee ki doon def miraas mi war naa demaat nen ko boo xam ñooñu fay nañ wala fayuñu waaye léeg-léeg dañuy miraas rek ñu diw yow yaa ameel waa kër diw nangam bind ko ci kër rek dem léeg-léeg ñu toog fukki at duñ fayoo waaw léeg-léeg yi ni ñu koy def ci famille yi nga xam ne léeg-léeg buñ demee ci ñoo xam ne kër goo xam ne bokkuñu ay ndey dañuy jël ñu bokk ndey xool ka ca mag mu jiite leen ñu boole leen lañ am gis naa loolu tamit léeg-léeg day indi jafe-jafe xëy na mën naa am dana yombal waaye léeg-léeg day indi jafe-jafe ndax léeg-léeg ki nga xam ne moom mag ci néeg ndey mi
day dul faale ay rakkam mën naa am ñii di ay doomu baayam dana lijjanti gaaw fay leen waaye ñii di ay doomu ndeyam daanaka du leen fay wala yaayam nga xam ne mooy soxna si ki faatu ñaare du cëpp duñ jot seen yëf waaw day fexe fay ñii rek mais ñii du leen fay moo tax nag loolu ki def miraas mi war na yenn saa di ko topp ba xam ni kenn ku ne la nga war a jot nga ci wala déet ndax na ko suñ ko daa waxee lu foor la kenn ku ne cër ba nga ci am yàlla la ko jox kon yow mi dikk nag ni yaa koy def war ngaa fexe ba ab cëram nga yëkkate ko teg ko ci loxoom ni ko lii nga ci am waaye bu ko jaaree ci ñeneen comme yow lañu wóolu ba jox la ko kon loolu gis naa ne ñi koy def war nañ cee bàyyi xel benn bi may mujjee it ndax waxtu yi daanaka jeex na mooy gis naa ne yenn masala yi war nañ koy gëstuwaat da nga gis ñoo xam ne sax mën nañ miraas lool yàgg koo def man ko waaye léeg-léeg day am masala yoo xam ne daanaka dañ ko dul fu laal mën naa am sax jàngoon nañ ko waaye dañ koy fàtte ndax géej giñ ko gëj def ak raar gi ni raata fekk léeg-léeg day am lu mel ni li ñuy wax taxaaru mooy bu fekkee ñi seqi miraas mi daa am ko ci bàyyi ñu ëpp ñi miraas am na ñoo xam ne xamuñu ko dañuy jàpp ne comme waa ji dafay bàyyi ñenn ñi ko war doon ne kenn ki daa ne bàyyi naa leen sama wàll lu ci ëpp dañuy jàpp ne comme bàyyi na wàllam rek kooku bokkatut ñu koy jàppee koo xam ne bokkul ci miraas te fekk loolu boo ko defee yaa ngi def erreur ndax su fekkee am na ca boroomi cër am ñuy jël aw des rek ñu jël des wa kese ñooy jël la waaj a bàyyi waaye borom cër yi duñ ci am dara te loolu nag ñu bëri ci ñuy def ci miraas dañ koy fàtte wala léeg-léeg dañ ci juum kon loolu mën naa bàyyi xel waaw li ñu koy defee mooy loolu ñuy jàng miraas xam na mooy da ngay séddale maanaam bu fekkee waaj dafa wax ne dafa bàyyi da ngay séddale ba génne cëram li ñuy wax sëxmu comme ñaanga mi cëram la am sëxmu boobee nag léegi da nga koy effacé ci asal masalam da nga koy wàññi ca asalul masalam nag léegi séddale ñi fi des bu ko defee nag mooy tax cëram boobee maanaa tas ci biir mën naa ci joxe misaal rek kon gàtt comme tey ji fekkoon waa joo xam ne dafay bàyyi borom kër bàyyi fi doomu jigéen bàyyi fi yaay bàyyi fi mbokk mu mbokkal ndey ak bàyyi xam nga léegi borom kër bi kooku robo lay am dégg nga maanaam mbokk doomu jigéen ji nisif lay am muy genn wàll alal yaay sudus lay am mbokk mi mbokkal ndey ak bàyyi mooy jël la ci des mais tey jii ci masal bu jëkkër ji woon bàyyee naa leen sama wàll man son tay naa bàyyee naa leen fi mu ne nii boo jekki-jekki jàpp ne amutoon jëkkër rek maanaam lépp mbokk mi mbokkal ndey ak bàyyi moo koy doon maanaam yaay ji du ci am dara doom jigéen ji du ci am dara kon faaw war a am nga noo koy jaare mooy da nga koy séddale comme gën naa mel misaal man maa indi misaal masal loolu asal masal mi 12 la borom kër bi am na ci 3 dégg nga yaay ji kii doom jigéen ji am na ci 6 yaay ji am na ci 2 mu des 1 moom la mbokk mi mbokkal ndey ak bàyyi am léegi nag 12 yooyu léegi da nga ciy wàññi 3 nag léegi jàppal masal nekkatul 12 mais léegi 9 la nga jël xaalis seddale ko 9 nag kenn ku ne nga multiplier par 3 mu jox la li kay am multiplier par 6 mu jox la doom jigéen ji am multiplier par 2 mu jox la yaay ji am multiplier par 1 mu jox la li yaay ji di am mais soo ko defut noonu day am problème te loolu damaa gis ne ñu bëri ci ñuy def ci miraas dañ ciy jom comme yu mel noonu nañ koy bàyyi xel daal waaw daanaka ñu ci bindoon bari na waaye xëy na ñoom ci woowu yaakaar naa yi ci des laaj yi moo koy ëpp solo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci weeru tedd wi di leen ziar di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen al ustaas ci turu muassasatu Wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant ci thème bii nga xamante ni tomb bii nga xamante ni liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe waxtaan wi dégg nañ ko laaj yi firndeel na ko ndax bari na lool xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek luñ ci mën a jël rek ñu jël ko ci mbokk mi nee na da doon laaj dañ li nga xam ni ñooy miraas li ñuy am ci miraas ndax seen cër lay doon wala dañ leen koy jox rek ngir sant leen ko wala ajurul xisaam la bëggoon nga leeral ko ci ba xam moom ndax day luñ leen séddee wala day loo xamante ni ñoom ñoo ko am ci li ñuy miraas. jërëjëf Oustaz Ahmad Mbow xam naa ne loolu léeg-léeg mu faral yenn jafe-jafe ñu bàyyi xel ne maanaam nit koo xamante ne xaj na miraas mooy liggéeyam nga ñëw ci moom wax ko ne ko dama bëgg nga miraasal ma mu ne man nangam nga mu ne la nangam nga may fay su boobaa la ngeen bokk jubóo ceeg fay moom am na sañ-sañu laaj la ko waaye nag ñu miraas loola rek nga ñëw ci miraas mi daal di wax rek ne 10% lay jël wala nangam lay jël loolu moom wax yàlla boo amee tamit mën gis ma ko fenn xam naa daal li gën a del xel moom mooy nga bàyyi ñi nga xamante ne ñoo moom seen alal la nga xamante ne moom lañ seet ba mu dëppoo ak li nga xamante ne moom moo dal seen xel ñu yëkkati ko jox la ko loolu moom dalay lew doom waaye nag jekk-jekk rek jël 10% wala jël nangam rek loolu moom wax dëgg yàlla man gis ma ko fenn.
mbokk mi nee na day laaj benn waaye ngi boo xam ni yàlla dafa dogal amul doom mu jël alalam jëpp ni da koy may ab jarbaatam te bàyyi nañu ko war a doon maanaam doomi baayam ay doomi baayam ñu ngi dund léegi loolu lu ci sharia wax. waaw leeral naa ko léegi waxoon naa ne nit ki am na sañ-sañu buñ defee alalam ñetti xaaj benn xaaj ba mu ne nañ ma ko jox diw te diw moom ñu koy jox mu bañ a bokk ci ña koy doon kon bu fekkente ne léegi nit ki dafa fab alalam jëpp ne léegi su ma fi jógee nañ ma ko joxal sama jarbaat te ñu gis ne kat kooku noonu am na ñu ko war a doon ñu fi nekk su boobaa yow li ngay def moom mooy alal ji nañ ko def ñetti xaaj benn xaaj bi ñu yëkkati ko jox ko jarbaat bi yeneen li ci def nag ñu jox ko ñi nga xam ne ñu ñoo ko war a doon bu fekkente ne nag ñi ko war a doon ñoom ñëpp ñoo bokk d'accord ci ne ñun kat may nañ lépp far jarbaat bi su boobaa moom yoon kenn nekku ci ndax seen alal la ñoom ñoo ko moom am na sañ-sañu maye ko. ci dee laaj bëggoon nga leeral ko masala bi ñuy wax ximaariya. waaw xam naa ne ximaariya mooy maanaam nit ku faatu bàyyi jëkkër bàyyi yaayam bàyyi ay doomi ndey bàyyi tamit ku góor ku mu bokkal ndey ak bàyyi waaw maanaam jëkkër la bàyyi ak yaayam wala maamam jigéen ñun ñaar ñëpp mën a nekk waaw jëkkër la bàyyi ak yaayam ak ay doomi ndey ak ku góor ku mu bokkal ndey ak bàyyi su boobaa fi ne ni ñuy def moom mooy dañuy def alal ji maanaam alal ji dañ koy xaaj ci digg bi jox genn wàll gi ci misaal bu doon juróom benn junne ñetti junni yi jëkkër ji lañ koy jox yaay ji benn junni ñaari junni ji des doomi ndey yi ñoom ñoo ko moom loolu day daal di jeex su ko defee ki mu bokkal ndey ak bàyyi nag moom du am dara waaw léegi nag léegi loolu dañoo wax ne bu njëkkee am dañoo ñëw jàmbat ko dama xamul kan la ci saxaaba yi Seydina Omar wala Seydina Abubakar Seydina Omar waaw mu ne leen daal man loolu umu ci kii bi mu amaatee nag bi ñëwee jàmbat ko mu diisoo ci saxaaba yi ñu wax ko ne ko nag léegi ginnaaw moom yaay ji ñoom ñëpp ñoo ko bokk maanaam doomi ndey yi nii seen yaay moo leen tax di doon te yaay ji ñoo kii mu bokkal ndey ak baay ñoo bokk yaay ji ñoom ñëpp kon cër bii nga xamante ne moom la doomi ndey yi am cër boobu nañ leen ko boole ñun ñëpp ñu séddoo ko ñu bàyyi xel ne nag doomi ndey moom bu ñuy séddoo alal amul góor ñaar jigéen benn foofu laa doon wax ne léegi ci miraas am na foo xamante ne góor ak jigéen ñoo fa yem ci doomi ndey la doomi ndey amul góor ñaar jigéen benn jigéen ñi góor ñoom ñëpp ñooy topp coloole loolu nag moo tax ñu tudde masala moomu ximaariya xam naa ne sabab li tax ñu tudde ko waxtu bi daf koo xat te dafa am yeneen laaj. jërëjëf mbokk mi mu ni logiciel yu bees yi nga xamante ne yi ñuy miraase léegi teñ xereñ ci loolu noo ko gisee. waaw xam naa ne logiciel yu bees yi lu baax la ci mën naa dimbali nit ki waaye nag ki muy dimbali mooy ki nga xamante ne xaj na jàng na arabe wala jàng na français waaw ndax pour nga mën koo jëfandikoo tamit faaw nga jàng arabe wala nga jàng français wala nga jàng anglais wala ca langue bañ ko defee waaw ndax faaw mu laaj la ki faatu mooy kan li mu fi bàyyi ñaata la su ko defee wax la nag kenn ku nekk la muy doon waaye nag foofu lay yem ak yem waaw te dafa am ci miraas nag mën nañoo wax ne fii ni maanaam jàng xam ne diw nangam la war a doon diw nangam la war a doon diw nangam la war a doon loolu mooy li gën a tuuti ci miraas waaw leneen la cay topp ak na nga koy lijjantee dafa nekk lu bëree bëri loo xamante ne amul ci logiciel yi loolu nag moom faaw moom nga xam ko xam noo koy lijjantee waaye logiciel bi moom li mu lay gën a dimbali rek moom mooy mën na laa wax daal ne la bu fekkente ne ki faat diw ak diw la fi bàyyi nangam la fi bàyyi kenn ku nekk nangam la ci am waaye nag foofu. wala fi dañuy wax ni borom gileem li koy doy ci dugóori meer du wattal jox ma yësal moo ko koy may day am loolu moom da lay jaral dem ci téere yër ko bu baax a baax ba ki day laaj mu ni dégg na ci biir waxtaan foo xam ne da nga ni jigéen moo fay ëppale góor ak foofu ñoo fay tolloole mu bëggoon yooyu nga leer. waaw xam naa ne fi ma wax ne jigéen ak góor ñoo fay tolloole wax naa ko léegi ay doomi ndey buñ dee ay góor ak jigéen lañu am di ko donn buñ koy séddoo amul góor ñaar jigéen benn ñoom ñëpp ñooy bokk tolloole bu dee ñaari jigéen la muy ñaari junni bu dee ñaari jigéen la muy ñaari junni kenn ku nekk junni nga am bu dee ñaari góor kenn ku nekk junni nga am bu dee góor ak jigéen la kenn ku nekk junni nga am kon foofu góor ak jigéen ñoo fi tolloole fi jigéen di ëppale góor tamit mën na ma wax sax fi nga xamante ne jigéen day am dara te góor du am dara waaw ci am na masala muy wax ak dara xam naa dafa mel ni ñu ne ci laaj sax nag maanaam ci misaal bu fekkente nit ki faatu bàyyi fi jëkkër bàyyi fi yaayam bàyyi fi maamam bàyyi fi ku jigéen ku mbokkal ndey ak bàyyi su boobaa ku jigéen ko ku mbokkal ndey ak bàyyi fi ne nii dana am lu muy doon waaye bu doon góor a tey du am dara kooku mbokkal ndey ak bàyyi bu dee jigéen rek dana am waaye bu dee góor du am dara
jërëjëf oustaz laaj yi bari na waaye dafa mel ni waxtu wi moo xaw a xocc bu ko defee bu subaa Serigne Modou Bara Mbacké moom la ñuy dalal muy waxtaani min awamir cheikh maanaam lenn ci ndigali Serigne Touba yi waxtaan wi képp ku yàlla dogal mu raw la mën ngaa déglu Darou Moukhty FM 13h30 jëm 15h ginnaaw suba itam la ñuy yëkkati jotaay bi di ajjuma borom xam-xam yi war a daje. am na nag mbokk moo xoon oustaz ni bëggoon na ngay def lu mel ni ab émission ci rajo bi ngir mbokk yi di ci mën a jariñoo donte nga jël benn waxtu boobu da nga leen koy jagleel rek di ko ci jàngale nee na loolu sàkk woon nañ ko loolu mi ngi ci biir laaj yi bu fekkee sa jot dina la ko may. bu fekkee def nga ko ay logiciel itam wala nga def ko ay téere nee nañ bëgg nañ ngir jot ci itam yooyu yëpp waaw nee na kon sëñ bi nee na am na téere bu mu ci defar kon yéen ñi laajoon loolu ngeen bàyyi xel ni am na téere bu ci sëñ bi defar bu eggee insha allahu taala dinañ ko mën a yaatal ba ñëpp man cee jot ndax nii mu ko jàngalee wax dëgg yàlla leer na lool ndax nii mu ko waxee tabayun ak tamaasul ak tawaafuq buñ ko masaa jàng ci almatnu rahbiya da ngay sonn lool dañ lay expliquer ba nga xamante ni day mujj yow yëf yi doo xam lu muy kéeti waaye léegi nii mu ko jàngalee gàtt na te leer na te mas na koo dégg kon noo ngi leen di sant di leen gërëm